Eh bien, le bonjour à nos très chers téléspectateurs et téléspectatrices. Bienvenue sur la chaîne Jama TV dans votre émission voilà Café avec. Alors tey nag mu nekk bis bi nga xamante ni bés bu spécial la parce qu'on a un thème bi nga xamante ni macha allah ku ci nekk mën nga ci gis boppam. Alors on a l'honneur et le plaisir d'accueillir une personne qui s'active dans l'entrepreneuriat. On le connaît sous le nom de Moussa. Avant de faire quoi que ce soit dañ koy bàyyi me présenter wu wax ñu moom mooy kan. Alors Moussa, à toi l'honneur. Alors, merci Aboubacar Bokar. Bon, moi, c'est Moussa Sissé, jeune étudiant dans l'école G15 et entrepreneur en même temps. Aujourd'hui, je suis là pour vous présenter ma passion dans l'entrepreneuriat. Bon, alors, je suis là l'invité de Bokar. tey incha allah dinañ leen wax entrepreneuriat lan lañ ci jublu ak fan lañ ci jëm ak lan yan mbébét lañ ci am yaakaar naa ne looloo waral tey daje bi ci émission Café avec incha allah émission plus muy xuus dinañ leen wax ñun ñooy ñan ak lan la ñuy si lan la ñuy yëngu carrément xam naa balaa ñoo guddal dañuy bàyyi Aboubacar mu dérouler programme bi incha allah. Alors, merci beaucoup. Donc, comme nous connaissons à nos très chers téléspectateurs et téléspectatrices, je le rappelle encore. Donc, l'invité du jour, c'est Moussa. Thème du jour, entrepreneuriat. Nous démon xol tay ci bir entrepreneuriat lan lañ ci mëna wax wala lan lañ ci mëna développer. Alors nak avant may sori, j'aimerais vraiment rendre hommage à nos très chères mamans et nos très chers papas. Moi ñi nga xamanteni masha Allah ñom dawuñu ben yoon à chaque fois ñi ngi rayante ci di yewu mati tôt le matin pour dem voilà outil li nga xamanteni mom lañ ñuy dundalee ñun njaboot gi. Alors nag à l'occasion de la tabaski aussi ma ci wax ni yàlla ñu yàlla may li nga xamante ni def suñuy poste dara wala joolu ñu sutura ba nga xamante ni lépp lu ñu mën a entreprendre mooy li nga xamante ni wàllum xarak yooyu yàlla yombalal ñu ko te def jàmm ci réew mi nag gis nañ ni temps yi franchement parler réew mi xaw na yëngu lool mais loolu yëpp dañ faral di ko wax ni naan lu yëngu la ko yëngal la ko ëpp doole. Donc peut-être mu doon li nga xamante ni objectivité la woon ou bien peut-être ku ci nekk da ngay am lu la metti nga koy wax mais nañ ko def ci douceur ñaan yàlla may ñu li nga xam ne moo di jàmm. Alors avant tout simplement de débuter le débat dañuy wax Rési mu dugalu ñu benn vidéo boo xamante ni dinañ ci mën a jàngat wala dinañ ci mën a wax pour commencer débat bi. Alors à tout à l'heure. Quand j'avais un examen ou un devoir à passer, je révisais à la place, muni d'un lampe torche. C'était tellement dur, dur, vous ne pouvez même pas imaginer. Mais le bon Dieu m'a aidé à avoir des parents qui m'ont soutenu, à avoir des amis qui m'ont soutenu, à avoir des sœurs qui m'ont soutenu et accompagné. C'était dur. Après tant d'années de dur labeur, tant d'années de peine, de difficultés, tant d'années de mépris par certains, parce que j'étais vendeur de couscous, tant d'années de joie également quand mes parents priaient pour moi, et quand mes parents priaient pour moi et me remerciaient, et que certaines personnes aussi priaient pour moi et me remerciaient, en particulier mes deux sœurs, que je salue de passage, qui sont très braves et dignes. À cet effet, Kai Job de Matar Babi et Dior Gueye m'ont vu sur place, c'était mes clients. Ils m'ont proposé une émission que j'ai acceptée. On a tourné l'émission en vendredi. Ce même jour, ils ont lancé l'émission par le biais de Sénéweb, qui l'a mis sur le net et que tous les sites web ont repris. Pape Amadou Sarr, ministre délégué de la délégation générale à l'entrepreneuriat des femmes, rapide des femmes et des jeunes, m'a vu. Il a lancé sur LinkedIn en disant qu'il va me financer sur un montant de 3 500 000. Ce qu'il a fait. En même temps, il a proposé une formation et une formalisation, ce qu'il a aussi fait. Aujourd'hui, j'ai bénéficié de l'ADER, à partir de l'ADER, un financement de 3 500 000 francs CFA pour l'apport en matériel. Aujourd'hui, ce financement m'a permis de me formaliser d'abord parce que j'étais dans le secteur informel. Je me suis formalisé, j'ai eu mon INEA, j'ai eu ma régie de commerce, Régie de commerce.
Alors merci beaucoup comme ni ñu ko gisee noo ci vidéo bi mu doon li nga xamante ni macha allah c'est un jeune bi nga xamante ni il était jaaykatu cere noonu lañ ko mën a waxee voilà ak réew mi nag xam nañ li nekk ci jaay cere surtout ngay góor parce que doon na li nga xamante ni c'est un peu pas mal vu sax mais day doon li nga xamante ni mën na jur wàllum sabotage mais bu fekkee da nga gëm sa bopp rek voilà yaakaar na yow li nga nekk nii situation bi nga nekk nii voilà gëm-gëm ak li nga xamante ni mooy bëgg a àgg fenn moo la fa teg wala foofu nga bëgg a dem rek. Inch'Allah yàlla dala ci jàppale donc comme ni ñu ko gisee ci vidéo bi voilà alors mu doon li nga xamante ni macha allah c'est à remercier encore une fois de plus parce que yombul nga braver maanaam li nga xamante ni nga yàgg ci benn métier muy jaay cere nga ci def li nga xamante ni macha allah mooy obstacle yu nekk nga dajeek ak moom terewul aussi tamit le regard des gens ou bien peut-être nit ñi nu ñu lay xoolee wala nu ñu lay gisee terewul loolu yëpp nga teg ko de côté pour dem def li nga xamante ni moom mooy nga li nga gëm alors nag suite à cela il a reçu benn subvention bi nga xamante ne de 3 millions moo ko permettre à voilà financement la sax mu jéem a exploiter projet voilà dem ba mu jural ko ay millions te li nga xamante ne macha allah ci 100 francs rek la commencé. Alors on va se remettre à notre invité. Je vous rappelle que c'est Moussa Cissé voilà un jeune entrepreneur et en même temps voilà il est étudiant alors Moussa bu ñu la doon laaj tey nii ban jàngat nga mën a am ci vidéo bi nii. waaw Aboubacar jërëjëf ci vidéo bi ñu présenté parce que vraiment ça m'a touché parce que dafa nekk comme ni nga ko waxee rek dëkk bi dafa nekk dëkk boo xamante ne boo fi bëggee réussir faaw nga jaar ci ay contradiction yu bari mais moom mënoon na ne man cere laay jaay parce que d'habitude jaay cere suñu xoolee si jigéen lañ ko xamee lañ ko ëpp luñ koy gisee mais du coup étant jeune et homme koo xamante ne il est engagé mu ne man kat je vais réussir sur cela comment mais am na ay obstacles comme li mu ko waxee des moments de labeur. gisul kenn jàppalewu ko mais il a forcé corps et âme pour mën a réussir ci milieu bi du coup tey bu demee ba taxaw fii nii am possibilité financement dafa nekk loo xamante ne pour man exemple la ci ñun ñuy jeune. Exactement parce que jeune dafa war a nekk koo xamante ne tey da nga bëgg lu baax dafa nekk loo xamante ne da nga persévérant parce que dëkk bi Sénégal lañ nekk sànq wax nga ko sa biir wax. da nga tey da ngay nekk ci benn affaire pour ñu jàppale sax problème lay nekk. surtout boo xamee lu ay jaay cere wala loo xamante ne lu mel noonu. dañ lay doy dal mais tey yaakaar na ñun ñëpp dégg nañ famu phrase bi y a pas de sot métier. parce que tey nit ki si loo nekk rek si nga mën a teddee ci loo nekk ci nga mën a réussir ci loo nekk si lañ la mën a respecter. yaakaar naa ne jaay cere moo gën dem di yalwaan cere. du coup tey bu mu demee ba gëm ko yaakaar naa ne luñ naan ku yàgg ci teen bak fekk la fa. macha allah yàgg na ci incha allah ba yàlla jàppale ko ba am financement bi xam nga ñu ngi jàngat ci am jàngat bu rafet ñun ñëpp daf ñoo war a motiver. ñun ñëpp daf ñoo war a jox loo xamante ne tey benn source de motivation bu utile la bu ko defee bépp jeune boo xam ne yaa ngi toog di ko gis wala di ko seetaan di nga mën a inspiré wu ci moom xam ne liñ fi mën a def pour réussir bari na parce que tey nekkul da ngaa war a toog ci banc école yi wala da ngaa war a nekk ci bureau yi pour mën a réussir exactement bari na ay choses yoo xamante ne buñ ci investir gëm ko ñu am ci accompagnement de nos proches de nos parents yaakaar naa ne côté boobu noonu war nañ cee mën a réussir wax na ko tamit ñu fu ñuy jaaxale moom mooy rakam bu jigéen bu ko jàppale. exactement yaakaar naa ne souligner ko donc côté famille tamit il faut que suñuy famille suñuy approche jàppale ñu ci suñuy projet. lu important ñu accompagner ñu. exact parce que su ma juumul bookar loolu daal wax dëgg fa neex yàlla bu amee. ku nekk war ngaa mën a am benn sa part ci gâteau bi. bu ko defee dëkk bi dina mën a avancer parce que lu mu def nii lu rafet la vraiment ñu ngi koy saluer merci à tout le monde ci ñu ko waa DER yu ko financé tamit à la hauteur de 3 500 000. J'espère qu'il va devenir un millionnaire, voire des Inch'Allah, on l'espère de tout cœur. Parce que comme nous l'avons fait, donne li nga xamantene voilà, buñ le financer c'est parce que tu as des objectifs et ce sont des objectifs qui ont été peut-être voilà reconnus. Alors sous ces quelques mots de Moussa, je vous rappelle encore, on est dans l'émission Café avec voilà, on débat sur le thème entrepreneuriat. Donc voilà comment entreprendre, comment créer quelque chose, comment devenir sa propre patron, bien son propre patron, etc. Alors voilà, donc c'est par ces quelques mots yi nga xamante ne Moussa Cissé moom la daanele qui est notre invité du jour. Franchement parler damay am mbégte ak contentement à chaque fois di dalal genre nit yu mel nii parce que ce sont des personnes yi nga xamante ni idéologiques voilà ils en ont plein dans la tête voilà mu doon li nga xamante ni macha allah nit moom sa xam-xam rek nga mën a exposer sa xalaat rek nga mën a wax ci ñëpp voilà mooy li nga xamante ni day jëriñ askan bi parce que wax moom bal la te képp bépp na bi koy dégg rek yaakaar na ni bu déggee dara rek war na ko mën a jëriñ donc waru doon ay kasaw. Donc voilà, merci beaucoup à toi encore Moussa. Merci. Alors on va entrer dans le vif du sujet mooy li nga xamante ne l'entrepreneuriat. Donc képp ñooy téléspectateurs et téléspectatrices
ku toogoon na nga defaraat sa toogaay waaw ku doon lekk tegal li nga doon lekk ku doon naan bàyyi li nga doon naan ndax ñi ngi débatté ci thème bi nga xamante ni voilà dina leen permettre yéen ñi nga xamante ni da ngeen bëgg a investir pour créer benn affaire voilà muy wàllum entrepreneuriat muy wàllum entreprise petite entreprise benn business boo leen bëgg a créer dina leen permettre au moins ngeen am ci quelques notions dina leen permettre au moins ngeen am ci dara prenez votre note voilà prenez vos stylos et voilà surtout nag enregistrez leen émission parce que lii c'est à revoir hein parce que man mii di wax ak yow sax dama ñëw fii pour jàng alors machallah on va passer au vif du sujet mooy l'entrepreneuriat alors tey bu mu la doon laaj yow Moussa en tant qu'entrepreneur en tant qu'étudiant en tant que voilà jeune ambitieux en tant que visionnaire lan nga ma mën a wax tey ci entrepreneuriat. waaw merci Aboubacar ci présentation bi et tout parce que dafa nekk benn sujet boo xamante ni sujet d'actualité la dafa nekk loo xamante ne ñun ñëpp képp koo xamante ne bëgg nga lu baax képp koo xamante ne bëgg nga nekk koo xam ne ku utile la pour sa société war ngaa bàyyi xel ci entrepreneuriat parce que dafa nekk loo xamante ne pour man képp koo xamante ne jeune nga rek war nga cee mën a dugg engagé wu ci du coup parce que xam nga la moo tax définition bi bari na mais pour man mettre en pratique bi c'est plus utile parce que des fois dañu naan l'entrepreneuriat c'est désigne l'action d'entreprendre de mener à bien un projet. exactement yaakaar naa ne ku ne projet nag xam nga dina signifier benn activité boo xam ne activité économique lay nekk. voilà activité économique pourquoi pour atteindre un objectif yaakaar naa ni loolu la te objectif boobu noonu pour nga atteindre ko faaw nga am projet. waaw ci biir loolu nag yaakaar naa ni bu ñuy mën a wax entrepreneuriat dañ naan moom mooy nga créer loo xamante ni après ëllëg si biir di nga ci mën a jariñu. di nga ci mën a jariñe mun nga ci sax dem ba créer ci ay emploi yoo xamante ne dina servir sa dëkk. dina servir jeunes yoo xamante ne maanaam ñoom ñoo lay accompagner wala ñoo xamante ne ñoom ngay jël pour liggéeyoo loolu ñu mën a participer ci économie dëkk bi. yaakaar naa ne ci briefing daal loolu la ñu war a mën a wax ci définition mais yaakaar naa ne lu gën a am intéressant sax moom mooy ci profondeur sujet bi ak question yi ngay poser pour ñu gën a mën a dérouler suñu émission. exactement encore dama koy gën a remercier ndax man damay bëgg nit nga xamante ne benn genre Gandhi ngay doon wala soit nga doon benn genre Nelson Mandela plein d'idées donc voilà loo xamante ni boo toogee wax ko rek nit ñi dinañ ci jëriñu alors merci beaucoup à Moussa donc voilà je vous rappelle que c'est notre invité du jour tey nag xam naa di ngeen ma dóor ndax à chaque fois dinaa ko rappeler c'est notre invité du jour donc voilà te invité du jour moom te noonu comme ni ñu koy faral di wax rek honneur aux invités alors ci par ces quelques mots li nga wax ci entrepreneur dama ciy dolli lu ndaw rek te bariwul mooy entrepreneuriat donc képp kuy entreprendre rek da nga bëgg am xaalis donc voilà xam naa moo bi foog que ñu koy wax xaalis parce que ñun ñi dañuy bëgg di dégg xaalis waaye ma waxat ko xaalis mooy li nga xamante ni voilà da lay permettre yow au moins boo créer sa yëfu bopp yaay doon sa chef bopp yaay doon sa patron bopp yaay fay sa bopp voilà yaay jëndal sa bopp lu la neex te doo dépendre ci papa wala yaay mais bien sûr day fekk sax nag boobaa yaa naan yaay am dooleel ci lii wala papa am dooleel ci lii donc képp kuy entreprendre bëgg nañu àgg foofu alors on va toujours continuer nu mu tudd ci waaye l'émission par des questions avant pour autant ñiy dugg ci développement bi alors man sama question bi ma am bu njëkk bi ma am mooy comment es-tu devenu entrepreneur lan moo la xiir nga xëy benn jour rek ni voilà man tey moom entrepreneur laa bëgg a doon. waaw yaakaar naa ne question bu am solo nga ma posé Bokar parce que dafa nekk loo xamante ni prise de conscience dama naan moom mooy première source de motivation wala boog loo xamante moom moo ma motiver pour ma mën a dugg ci milieu entrepreneuriat parce que dafa nekk loo xamante ne bon à bas âge peut-être da nga inconscient doo xam exactement ce que tu as besoin doo xam exactement fan nga bëgg a mener sa sort. mais yaakaar naa ne boo demee ba gis société sénégalaise bi na muy fonctionner nga gis nga xam ne état kat nekkul loo xamante ni moom moo mën a employer ñëpp c'est impossible du coup yow bon bu fekkee am nga benn notion bu ndaw wala boog am na li nga comprendre lu ndaw ci société sénégalaise wala ci vie bi di nga xamante ni kat man pour ma génn ci wala pour ma réussir ci sama life faa mu boole ci entrepreneuriat. dëgg la parce que am na exemple ku ko doon def Dangote loolu la wax. mu ne tey mënoo réussir ci sa pays wala mënoo nekk millionnaire wala milliardaire en étant un employé. mënul nekk pour nga réussir dafa nekk loo xamante ni faw nga nekk un entrepreneur yow tey nit di liggéey ngay créer dara nit ñi di liggéey maanaam ngay liggéeyloo ay nit. yaakaar naa noonu phrase boobu tamit bokk na ci lu ñu gën a motiver. pour ñu ne kat ñun incha allah nous sommes dans les études nous sommes étudiants mais du ñu rester les bras croisés. di xaar ku ñu employé wala koo xamante ne tey moom moo ñuy jox travail. dëgg la donc foofu loolu noonu bokk na si lu ñu gën a motiver. pour ñu mën a dugg ci milieu bi parce que on a beaucoup de choses à faire
dans ce pays parce que pays bi am na ay ressources naturelles yoo xamante ne tey buñ ci lancé wu ci milieu entrepreneuriat bi mën nañ cee réussir mën nañ cee gis suñu bopp yaakaar naa ni loolu bokk na si lu ñu motiver pour maanaam tey ñu nekk ku autonome ku indépendant voire yaakaar naa ne loolu boom lu am solo la te ñun bépp ndaw war nga nekk jël ay référence ci loolu noonu ab Bocar. Man daal non tey dama kontaan xam nga lan moo tax ma kontaan parce que tey du ma jugee ci plateau bi te jëlewu ma fi xam-xam du ma jugee ci plateau bi te awuma ay idées yoo xamante ni voilà ci wàllum entrepreneuriat lay doon donc ma rappelé la waat leen ko tuuti lan mooy entrepreneuriat lan mooy entrepreneur mooy créer li nga xamante ni sa yëfu bopp la loo xamante ni da lay julal profit muy ci xaalis bu ñu nee profit sax daanaka xaalis moo tax ñuy wax voilà donc daf lay jural li nga xamante ni mooy xaalis te xaalis boobu noonu di nga ko mën a dépenser ci ni nga ko bëggee te kenn du la ne jaaral fii defal lii waxal lii alors merci beaucoup moom mi ngi ñuy expliquer léegi nu mu def ba nekk entrepreneur mu doon li nga xamante ni macha allah idéologie boppam la demee te mooy ni genre nit yooyu man bu ma la déggee Moussa yaay genre nit yooyu nga xamante ni voilà bëggoo di liggéeyal nit même si da ngay liggéeyal nit mais nga bañ a yàgg ci liggéeyal nit maanaam yow bëgg nga boo nekkee sax di liggéeyal nit mu nga dajale wala nga am loo xamante ni au moins après dina la permettre lii nga doon liggéeyal nit nga créer ci say fu bopp sans pour autant nga dem ci nit ki naan ko lii ak lii day fekk boobu di nga mën a embaucher wala nga mën a def lii alors sinon je par ces quelques mots je vais continuer toujours le débat sur des questions ndax daanaka ku ne entrepreneur ni question alors Moussa sama deuxième question bu ma lay bëgg a poser je pense que c'est benn question la boo xamante ni voilà ça mérite d'être posé voilà vraiment léegi yow à partir de ñaata nga war a mën a créer sa business jamono ji bu mu la laajoon nii yow voilà ñaata bu nga doon créer sa business ñaata nga amoon wala yow ci énergie renouvelable yooyu nga wax sànq ci présentateur yi entrepreneur en énergie renouvelable voilà moment boobu noonu qu'est-ce qui t'a poussé wala ci lan nga appuyé wu pour voilà créer sa entreprise boobu noonu waaw yaakaar naa ni ça sera l'occasion sax pour me présenter leen si ban domaine de compétence laay yëngu parce que tu l'as si bien souligné installation électrique et énergie renouvelable moom mooy ñu gën koo xam ci solaire exactement waaw yaakaar naa ni loolu la mais pour revenir à ta question que ni exemple man si ban somme laa mën a soo ma joxoon benn 2 millions noonu nga ko waxee si lan laa mën a investir sama travail yaakaar naa ni bon pour man dama naan projet dafa nekk loo xamante ne bon mënoo avant tout rek mënoo jékki-jékki rek nga ne man somme bii laa soxla pour def lii mais dafa am benn plan boo xamante ne ci nga war a jaar parce que tey boo bëggee entreprendre dara wala boo bëggee réussir ci benn domaine il fallait nga étudier domaine bu nga war a réussir. dëgg la yaakaar naa ne domaine bu ngay réussir nag lan moo lay jox maanaam tey xaalis bu tax nga ciy liggéey maanaam daa am benn plan bu ngay teg. yaakaar naa loolu la doguma la sax te yàlla bu la dee dog donc je le rappelle que loolu lañ naan plan business donc voilà merci beaucoup dama ni woon naa ko introduire rek au cas où pour nga mën a continuer merci beaucoup. effectivement si biir plan business boobu j'espère que di nga ma may quelques 2 à 3 000 ma développé ci. amul benn problème. parce que man dama naan avant tout balaa ngaa dugg ci entrepreneuriat wala balaa ngaa xooxu xaalis il faudrait nga am benn objectif. exactement dans la vie il faut avoir des objectifs par exemple tey man je suis un entrepreneur. dama am benn objectif moom mooy lan créer ay emploi waaw objectif moom mooy lan proposer benn matière société bi pour mën leen jariñ wala pour ñu mën a jariñoo si yaakaar naa noonu boo weesu objectif bi am na foo xam ne war nga faa jaar faa nga am benn maanaam équipe boo xamante ne da nga naan man tey exemple lu may poser si marché bi wala boog si lu may yëngu ba xam man kese war naa kaa mener à bon wala boog damaa soxla benn équipe boo xamante ne par exemple dinaa jël Bocar dinaa jël diw dinaa jël sàngam pour mën a tey xam ñaata ban effectif laa soxla. yaakaar naa ne boo jigee ci loolu nag war ngaa mën a étudier marché bi. waaw surtout étudier marché bi parce que yaa ngi ko doon wax sa biir wax. parce que par exemple tey man maa ngi yëngu ci énergie renouvelable et électricité à domicile man maanaam tey war naa xam exactement lan la société bi soxla. ci énergie ak ban cible moom mooy sama cible principale pour mu mën a. investir ci domaine boobu noonu wala pour mu mën a ñëw jaay leen sama produit. yaakaar naa su ma amee loolu dinaa étudier faisabilité bi. bien sûr yoon la yaa ngi suivre sama logique. bien sûr maa ngi lay topp bu baax. très bien dinaa étudier faisabilité bi. maanaam exemple bu benn exemple bu simple laa lay jox par exemple tey boo nee man damay investir ci milieu entrepreneuriat maanaam dama bëgg a defar ay pirogue. waaw mooy gaal nu ñu koy waxee ci olof. ay gaal maanaam tey balaa ngaa defar gaal faaw nga am géej. loolu la yoon la moom. mais tey boo nee man damay investir si gaal. te yow dëkk bu nga nekk amul géej. yaakaar naa noonu problème boobu noonu faisabilité bi day poser problème. du coup tey ñun suñ domaine bu ñu nekk yaakaar naa ne am na fi parce que Sénégal am na naaj
te ku ne solaire wax naaj. waaw wax nga dëgg wax nga lu leer tey am na loo xamante ne am na fi léegi lan mooy manqué xam-xam bi moom mooy compétence bi te as tuus même bu dee as tuus la sax am na lu ñu ci yàlla dénk. dëgg la donc foofu tamit mu ngi fi léegi lan mooy des moyen bi. mais moyen bi dina ñëw mais tamit sànq da nga évoqué lu am solo. mooy lan moom mooy maanaam xaalis ku ne entrepreneuriat ne xaalis. waxaat ko. xaalis waxaat ko xaalis merci l'argent waaw loolu am na solo yaakaar naa ne loolu moom mooy rentabilité. ci côté business plan loolu lañ tuddee rentabilité. parce que gis nga tey boo xoolee boo nee ma damay étudier benn domaine bii ci wàllu entrepreneuriat damay def lii. dëgg la boo étudier sa rentabilité gagné woo bàyyil. non waaw parce que s'il y a pas de profit y a pas d'entrepreneuriat y a pas d'entreprise y a rien du tout. parce que tey kuy liggéey da nga bëgg a avancer. bien sûr tey mënoo ne damay investir si benn domaine te après boo étudier sa business plan lépp nga xool ni boo investir exemple 3 millions. mënoo am dara. boo liggéeyee ba dajale sa xaalis bi yëpp 2 millions ngay am wala 2 millions 500 loolu lañ naan pertement la waaw du coup côté rentabilité bi tamit dafa nekk lu am solo. léegi boo étudier loolu noonu yëpp nag ci laay mën a répondre sa question investissement boobu noonu nga def waaw parce que pour nga investir tamit faaw nga jaar ci canal boobu noonu. léegi canal boobu nag boo fi jaaree di nga mën a xam exactement yow sa investissement ci ñaata ban somme nga soxla pour mën a investir sa domaine de compétence. yaakaar naa man 2 millions boobu noonu boo ma ko joxoon tey Bokar dinaa si liggéey lu bari par exemple ñun nu ñuy liggéey moom mooy dañuy présenter ay kit. exemple da ngay dem ci benn kër. nga présenter leen exemple 2 à 3 kit ñoom ñooy choisir nag. léegi man bu ma la laajoon par exemple lan mooy kit parce que tamit man mii di wax ak yow sax nañ mel ni xamuma ko waaw te ak ñi may suivre aussi mën nañ bañ a comprendre lan mooy kit. donc bu mu la laajoon tey ji lan mooy kit balaa ngay continuer sa développement lan nga ñu mën a wax ci kit. merci si question bi parce que day gën a leeral suñu démarche rek surtout loolu waaw yaakaar naa ne kit moom mooy tey par exemple damay dem ci benn kër ma ne leen man am naa benn kit boo xamante ne trois lampes laa lay allumel ak benn prise waaw yaakaar naa ne 3 lampes ak benn prise man maay dem ci déplacé wu ñëw si yow wax la loolooy sama kit am na kit boo xamante ne tey dama la naan mën naa la allumel sa kër 4 lampes 3 prises ak benn frigo. d'accord yaakaar ay proposition la. bien sûr léegi nag borom kër gi moom mooy xool moom lan la mën wala fan la moyen am toll pour mu mën a accepter loolu. waaw léegi bu ko accepter nga installer ko yow yaay andi produit bi. produit yow yaa koy andi. léegi boo andee sa produit après ngeen waxtaan boo leen waxtaanee nag bu fekkee juboo ngeen si prix. nga ne ko kat man par exemple man kit boo xamante ne 3 lampes la ak kii ak benn prise boo xamante ne moom ngay alimenter soit sa télé wala sa chargeur. temps laa koy defaree. exact très bien léegi bu fekkee d'accord ngeen nga installer ko andil ko lépp léegi nag fay bi tamit yéenay xool. waaw bu fekkee moom da lay fay par fin du mois wala bu fekkee da lay fay cash. après ngeen waxtaan bu ko defee nga proposer ko loolu. yaakaar naa ne maanaam ñun suñu côté liggéey côté boobu noonu lay demee moom mooy ci côté investissement bi. léegi nag produit yi ça dépend boo demee ci marché bi dañuy jënd ay panneaux. waaw dañuy jënd ay batterie dañuy jënd ay régulateur dañuy jënd ay onduleur yaakaar naa ne loolu nëpp côté peut-être boo ci nekkoon ni ko maîtriser. bien sûr dëgg la dëgg la suñu domaine la. dëgg la waaw suñu secret la suñu liggéey la. ma moom mooy première dépense yu ngay def par exemple boo bëggee investir si dara di nga am ay papiers yu ngay soxla. waaw papiers yooyu ngay soxla wala tey maanaam passe ba ngay passe dem jël ay oto jëm nangam sangam dépense yooyu noonu tamit da nga koy boole ci sa bilan d'investissement. parce que mënoo ñëw rek nga ne exemple solaire panneau bu muy jënd 100000 lay jar. nga ne 100000 laa soxla. waaw parce que il fallait nga dem jëndi ko déplacement bi yooyu yëpp da nga koy étudier. dëgg la léegi nag boo jugee ci loolu di nga am benn fond de roulement. benn stock boo xamante ne peut-être tey moom ngay prévoir. par exemple tey bu fekkee da nga jëloon équipe boo xamante ne da ngay liggéey ak ñoom. di nga leen fay. par exemple yow fii nga nekk tey même bu fekkee dërëm la sax wala ñaar dërëm la sax peut-être di nga ko fi séentu. waaw te yaakaar naa ne ku investir lii tamit bëgg bon jël na la moom am na ay profit yu mu ciy xaar. mais tamit yéen vous ne travaillez pas gratuitement. exact du coup yooyu côté boobu tamit faaw nga sóoraale ko pour nga mën a def sa business wala pour nga mën a wax man somme bi laa soxla. dëgg la boo jigee ci loolu nag yaakaar naa am na ay hypothèse de fonctionnement. waaw maa ngi sama logique ba léegi parce que man noonu laay liggéeyee. nga may ma tuuti ma xaw a dugal. ma ni chers téléspectateurs et téléspectatrices mbaa yéen a ngi jël note ndax man xam naa ni bu ñu paree moom dina ma jox compte rendu bi vraiment doon na lu am solo ci wàllum énergie renouvelable. je vous rappelle que c'est Moussa Cissé moom il est entrepreneur dans les énergies renouvelables et en même temps si électricité beeg yooyu. au cas où bu fekkee ñuy suivre ce sont des personnes yi nga xamante ni voilà ñu ngi yëngu ci wàllum énergie donc voilà wala ñu bëgg tamit comme j'ai l'habitude de le dire ñu bëgg aussi tamit pour wàllum installation solaire ou bien des installations yoo xam te ne c'est voilà kii lay doon domestique par rapport à ak ay lampe ak frigo comme ni mu ko waxee bi noonu ngi mën nañu def signe rek ñu jox ko numéro ci suuf pour mën ko contacter. alors on va te laisser continuer.
d'accord merci yaakaar naa ne maa ngi woon ci hypothèse de fonctionnement bi ci biir hypothèse de fonctionnement bi nag yow faaw nga xam sa produit bi ngay jaay maanaam nan nga ko bëggee par exemple mën ngaa ne man comme ñun ñii nga ne man dans le mois am naa objectif minimum bëgg naa jaay 2 kits. maanaam bëgg naa installer ñaari kër yoo xamante ne. bu fekkee bu liggéey bi doxul dinaa ko installer. léegi nag ci biir loolu am na ay hypothèse moyenne am na hypothèse haute. hypothèse moyenne moom mooy tey nga ne bëgg naa jaay 7 à 8 kits solaires yoo xamante ne ci benn si c'est 7 maisons différentes. wala tey nga ne bu neexee ba neex parce que des fois liggéey moo demee noonu. entrepreneuriat tamit loolu la foog des fois nga investir te doo gis xaalis doo gis dara. mais tamit des fois nga yàlla dimbali la ci barke li ngay def mu nooy lool. nga dem gis bay kër yu ne ñoom dañoo soxla ku leen liggéeyal. nga am ay 20 à 21 à 25 maisons yoo xamante ne da nga leen di installer. yaakaar na loolu mooy hypothèse haute bi. boo jógee ci loolu tamit am na ay coûts. waaw coûts yooyu noonu tamit moom mooy bépp finance boo xamante ne tey yaa ngi koy def éventuellement rek war nga ko mën a évaluer xam exactement fan la mënee. après loolu am na ressources humaines. ressources humaines bi yaakaar naa doon naa ko souligner sànq au début. moom mooy tey yow compétence bi nga am pour mën a réaliser sa projet. dëgg la des fois tamit nga solliciter si ay nit. parce que par exemple man yenn déplacement yi wala tey bu fekkee am naa koo xamante ne mën na maa jàppale après su ma ko woowee ne ko am naa kat benn maison bu ñu war a installer. moom dina dem mu dem may ma coup de main après man ma fay ko ñu liggéey. dëgg la yaakaar naa ne entrepreneuriat liggéey bi noonu lay demee. mais tamit boo demee ba ci loolu dafa am lu am solo loo xamante ne tey mënut a ñàkk ci milieu entrepreneuriat. yaakaar naa moom mooy lan moom mooy tey nga xam nit ñi. waaw social la. très bien nga xam nit ñi. parce que tey gis nga boo bëgg investir si dara faw nga am ay partenaires. am na ku ko wax sax benn grand entrepreneur. nee na quand y a pas de partenaire y a pas de business. dëgg la de parce que tey boo bëggee am produit bu ngay jaay faw nga am ñu la si jàppale. mënoo jug un bon jour rek nga ne man je vais réussir forcément tey fii ku dem dañ laa jàppale du coup foofu tamit il faut nga créer say liens xool yan nit nga mën a convaincre pour ñu ñëw jaay sa produit pour ñu ñëw accompagner la. comme ni ko suñu mbokk bi sànq bi amee financement bu mu am yaakaar naa ne dina gën a ñoŋal. moom mooy milieu bu mu nekk te tamit dina gën a mën a am rentabilité boo xamante ne dina bénéficier wu tey ci ay profit tamit dina bénéficier waale ñeneen les autres qui le suivent. yaakaar naa ne côté boobu tamit lu am solo la. léegi ci biir loolu tamit am na benn affaire bu am solo moom mooy yaakaar naa loolu mën nañu koo dugal si nii rek. moom mooy marketing. waaw parce que tey li ñuy def nii rek marketing la. bien sûr yaakaar naa ne tamit dafa bokk ci liggéey léegi. mooy xarale yu bees yi. li ngay produit bu ngay jaay nga fexe ba tey mu dem tas si réseaux sociaux yi. nga fexe tey ba fay mu jaral la nga fay ay nit pour ñu publiciter la say produits. dëgg la yaakaar naa ne média TV bokk na ci loolu lañ koy def. ku am sa produit rek boo ñëwee incha allah ñoom dinañ la ko génneel. ak prix yu peut-être yu à bon état parce que lii nii. bon ñun sax dañoo waroon fay. mais yaakaar naa ne ñu ngi profiter ci biir loolu di wax suñuy marché di wax suñuy produit te yaakaar naa ne ñu ngi vivre fépp ci àdduna bi. di ko tey loolu lu am solo la ci milieu entrepreneuriat tey nit ñi xam la marketing bu ngay def ak façon bu ngay élaborer sa plan de business. dëgg la yaakaar naa ne am na yu bari yoo xamante ne. mën nañ koo citer mais li ma lay wax nii moom. yaakaar naa moom mooy fondamental bi. boo ko amee rek peut-être luy des bon benn appui lay nekk boo amee courage ak jom. peut-être mën nga cee génn quoi. dëgg la ñu ngi jégaluwaat ci guddal bi xaw ma Zé répondre à la question. bien sûr loolu lañ naan répondre et jusqu'à répondre plus même. parce que tamit question moom nit bu la laajee nga wax ko ci lu mu la laaj rek day fekk yow mi dafa mel ni comprendre question bi wala même boo comprendre sax li nga ci xam bariwul. donc nag répondre liñ la waroon poser sax dafa nekk li nga xamante ne da nga maîtriser sa domaine. alors je vous rappelle encore une fois de suite on a l'invité du jour Moussa Cissé mi nga xamante ne c'est un jeune entrepreneur en même temps aussi voilà étudiant la alors da nga koy remercier waat encore une fois de plus di ko ni vraiment kontaan nañ ci invité ko parce que tamit xam-xam rek la fi wax te li mu fi wax yépp doon na li nga xamante ne mën na jëriñ ñi nga xamante ne ñu ngi yëngu ci wàllum énergie même si sax nekkul ci wàllum énergie mais boo suivre instruction business instruction créer une entreprise dina la mën a jàppale au moins ba nga mën a développer say fonds yu bari. alors je vais te poser benn question boo xamante ni alors je pense que allez-y voilà question la boo xamante ni ñëpp ñu ngi koy poser. wala question la boo xamante ni am na kuy toog ci télé bi dañuy seetaan moom mu ngi naan waa man. kii depuis sànq ba léegi investissement affaire financement 3 millions rek la fi wax. te mu doon li nga xamante ni franchement parler nit ñi boo leen waxee pour créer benn business boo defee 3 millions rek dañuy tiit parce que dañ naan ndax business moom mbaa jarati na ko 3 millions yooyu ma ciy def te ma koo jël fas yéene kee non ndax 3 millions yooyu la ma ciy def awuma ko. alors tey jii est-ce qu'on peut créer benn business wala une entreprise à partir de rien du tout.
voilà yaakaar naa ne posé nga question bu am solo. parce que avant tout gis nga nit. xaalis xel moo koy créer avant tout. dëgg la vous avez donné un exemple de Jack Ma le propriétaire d'Alibaba. yaakaar naa ne moom c'est un ñëpp xam nañ ko. waaw loolu dëgg la moom tey lu muy def ci monde bi secteur de commerce am ci niveau réseaux sociaux yi c'est énorme. mais il est parti de rien. benn kii bu ndaw la plateforme la créé woon ci biir këram chez lui. boo xamante ne effectivement bu ndaw la créé woon ci biir këram yaakaar naa di ci def ay vente en ligne. waaw ci biir loolu nag peut-être au début am na ñu ko gëmul woon am na ñu naan kii qu'est-ce qu'il fait. parce que nga nekk sa biir kër naan da ngay jaay wala da ngay def loo xamante ne tey peut-être mooy loolu noonu. mais tey boo demee Chine bokk na ci les personnes les plus respectées ba ci monde bi entier. c'est un exemple. bépp entrepreneur yaakaar naa da ngay jël ci moom exemple. te moom bu muy débuter peut-être métti woon na. donc pour revenir à ta question c'est bien possible parce que gis nga tey pour man dëkk bi am na loo xamante ne lu bëri lu ñu fi war a mën a def pour réussir. après xaalis ñëw. parce que tey une fois nga am une idée bien posée dans ta tête. parce que avant tout faaw nga xam exactement lan la nit ñi soxla. gis nga tey intelligence nekkul tey ngay dem devoir am ay 20 wala 100. non intelligence moom mooy lan. dëgg la moom mooy lan tey une fois nga nekk ci société bi. nga étudier sa société. d'accord qu'est-ce que les gens ont besoin. nga investir ci loolu. mais pour investir ci loolu nag maanaam tey am na ñoo xamante ne ils sont là. mën nañ la aider tey boo gisee am benn projet boo xamante ne bu convaincant boo xamante ne nit mën na koo làmb daj ko faisabilité bi c'est bien étudié et c'est positif. du coup tey boo demee waxtaan seeg benn bookar wala benn nit koo xamante ne peut-être moom am na moyen financier bi yow tu as l'idée moom mën na la see jàppale. bien sûr loolu naan idée de projet. très bien tey cere exemple cere bu ñu fi jëloon léegi. yaakaar naa ne cere pour nga jaay. est-ce que yow doo séeréer wala amoo ay côté séeréer mais xam nga cere moom dafa bokk suñu tradition sénégalais c'est vrai. naa ne ñëpp xam nañ cere. du coup tey cere dama bëggoon wax léegi maanaam. nekkul benn financement bu énorme. tey dugub ngay jënd dem ci machine bi wal ko ñëw après nga jaay. yaakaar naa ne plus ngay jaay ngay dajale nag. parce que tey waroo yàq léegi plus ngay jaay dajale après nga am idée yi di ñëw. yaa ngi ci secteur informel bi bari na. am na tey ay yàgg nañ fay jël exemple tey boutique Bamba. waaw Bamba warga la doon jaay fàll warga. yaakaar naa bien sûr waaw loolu de moom xam naa ne ñëpp xam nañ ko. warga la doon jaay. mais muy jaay warga di denc mais jaayul tëdd di nelaw. wala jaayul di noos waaw di noos non mais tey mu ngi jaay di denc yàlla def suba mu boole ci suukar. te ñëpp xam nañ ne sénégalais ak bëgg ataaya. ginnaaw suba mu am warga. waaw def noonu ba tey mu am boutique. jël ay nit ñu koy jaayal ba affaire bi tey entreprise bi jur am barke. yaakaar naa ne yooyu yëpp ay source de motivation la c'est juste pour montrer que ni on peut réussir en partant de rien. mais nag am na comme lu waa ji waxoon rek on peut naître pauvre mais on doit pas mourir pauvre. parce que am na loo xamante ne c'est une décision. lu waa ji waxoon si vous croyez à vos rêves ça va se réaliser sûrement. du coup il faut croire en ses rêves mais nag attention. Le plus grand obstacle à la vie c'est l'attente qui espère demain et néglige aujourd'hui. maanaam ci kàllaamay boo ko doon traduire pour ñi nga xamante ne maanaam ils comprennent pas le français. très bien. C'est juste pour dire que ni tey nga toog fi nga toog naan yàlla baax na. naan suba dina baax. gis nga tey obstacle mënul gën a rëy loolu noonu. parce que tey nit ki boo nekkee ci dara bëgg ëllëg tey ku la gis ñee la. bëgg dawal ci oto yi rafet yi. bëgg am ci kër yi bëgg takk ci jongoma yi rafet yi. waxaatal ci li nga waxoon sànq. bëgg ma ne. waaw gis nga dëkk bi boo fi bëggee dawal ci oto yi rafet yi. am ci kër yi rafet yi. dëgg la takk ci jongoma yi rafet yi. macha allah yaakaar naa ne loolu noonu tëdd xëy nelaw yi mayewu ko kenn. mayewu ko waaw parce que tamit bon lekkati kese naxalu bëy. il faut nga cravacher. et dans ce pays rien ne sera gratuit. maanaam tey boo bëggee nga réussir faaw nga ñafe. plus ñuy avancer faaw nga ñafe parce que dëkk bi métti na métti boo xamante ne tey. boo ko yaakaaree ci bookar wala nga yaakaar ci ko ci keneen. mun naa métti ci yow te mun nga am déception. mën nga sax mere ku la deful dara. fekk yow yaa waroon def effort boo xamante ne defoo ko. donc côté boobu képp koo xamante da ngay jeune. boo amee liggéey wala boo xamante am genn idée war nga koo mën a mettre en pratique gëm ko. nit ñi nag dinañ wax. loolu de am est-ce que kii nii dina arriver. est-ce que dina ci génn est-ce que dina réussir. mais loolu nag moom moo waral nekk sa source de motivation. motiver la ba tey fu ñu toog. bu ñuy lim gore ñi ci dëkk bi. waaw ñu boole la bien sûr. yaakaar naa ni loolu la quoi. merci beaucoup encore une fois de plus Moussa Cissé la ñu am au plateau. alors mu nekk nit comme te ne macha allah plein d'idées nit ki nga xamante ne man damay sax ne Moussa est-ce que doo bind livre parce que man yaakaar naa boo bindoon livre dina doon
best-seller boo xamante ni voilà dinañ ko signer à l'échelle nationale et internationale parce que tellement idée yu muy développé c'est pertinent idée yu muy développé dafa doon li nga xam ne dina jëriñ askan bi donc tontu na ci ñu question ni on peut vraiment commencer un petit business à partir de rien du tout mu doon une possibilité ci jamono ji mais aussi tamit ce qui veut dire que bu fekkee à partir de rien du tout nga mën a commencer un business c'est-à-dire 10 000 francs wala 20 000 francs mën nga ci commencer business mën nga ci def dara donc voilà damay jël exemple rek ci lu ndaw maanaam am naa sa benn xarit boo xamante ni moom kii la tudd Zaza moom day jaay ay bin voilà donc bin boo ko gisee boo buñ ko waxee mu nekk li nga xamante ni ci nopp ñi dañuy ree wala ñi dañ naan waaye yow ci bin moom mooy lan mu doon li nga xamante ni moom dafa jàpp ni peut-être loolu noonu gëm-gëm la ci moom wala loolu noonu doon li nga xamante ni bu ci avancé wala mu gëm ko di dina ko apporter la te pourtant seerul da ngay ut sa benn 10 000 francs wala ut sa benn 5 000 francs mën nga ci am yu bëri après nga def sa business plan xool boo jaayee lii ñaata nga ci am ak boo ko jaayee nii nan nga koy mu doon li nga xam te lu important la alors avant tout d'abord damay juste ñëw ci wàllum financement yi nag je préfère régie boo ñu mënee may benn page Instagram bu disponible voilà vous le verrez sur l'écran mu nekk page u kii Kaay Job voilà mu nekk page bi nga xamante ni bu pour ñëpp ñi nga xamante ni am nañ problème pour comprendre lan mooy entrepreneur pour que mën a bëgg nu mu tudd financement ci les seen projet wala bëgg li nga xamante ni dinañ leen accompagner mën nañ dem Instagram xool Kaay Job voilà merci beaucoup Rési ci kii bi image bi en même temps aussi tamit vous pouvez aller sur YouTube xool Xalaat TV voilà je pense que seen boobu ñun ñëpp xam nañ ko moom mi ngi proposer benn vidéo boo xam te ne mi ngi ciy wax ci wàllum business les 15 business métiers les 15 business qu'on peut faire au Sénégal yoo xam te ne ça peut être rentable ci ñëpp alors suite à cela je pense que voilà on va mettre un coup de pub avant de reprendre l'émission pour jéem après Rési bu fekkee pub bi disponible na nga may ñu pub donc voilà bu ñëwee ubbi antenne yi war a commencer émission bi merci beaucoup. Viser l'impossible, est-ce raisonnable? Si l'impossible c'est de repousser instinctivement le danger, si l'impossible c'est d'être tout le temps bien dans sa peau, si l'impossible c'est de profiter de la vie, et si l'impossible c'est de tout contrôler avec le sourire, alors oui, pour Maggie Business, l'impossible c'est ce qu'il y a de plus raisonnable. Maggie Business vous présente Angel Moon, votre serviette hygiénique de qualité, reconnue par l'OMS et les plus grands chercheurs scientifiques. Grâce à son super absorbant, sa capacité à aérer librement et surtout son antibactériel infaillible. Waaw, ak Angel Moon coono jeex na ci njàmbat ay mauvaise odeur, brûlure, démangeaison, écoulement ba ci perte blanche dolli ci mën na la muccal ci le cancer du col de l'utérus ou le cancer de la prostate chez les hommes. Avec Angel Moon, le confort, l'hygiène et la santé vous ont garanti. Angel Moon est disponible partout au Sénégal. Vous pouvez passer vos commandes via TikTok sous le nom de Maguita ou sur le 78 630 13 41, disponible sur WhatsApp. Viser l'impossible, est-ce raisonnable? Si l'impossible c'est de repousser instinctivement le danger, si l'impossible c'est d'être tout le temps bien dans sa peau, si l'impossible c'est de profiter de la vie, et si l'impossible c'est de tout contrôler avec le sourire, alors oui, pour Maggie Business, l'impossible c'est ce qu'il y a de plus raisonnable. Maggie Business vous présente Angel Moon, votre serviette hygiénique de qualité, reconnue par l'OMS et les plus grands chercheurs scientifiques. Grâce à son super absorbant, sa capacité à aérer librement et surtout son antibactériel infaillible. Waaw, ak Angel Moon coono jeex na ci njàmbat ay mauvaise odeur, brûlure, démangeaison, écoulement ba ci perte blanche dolli ci mën na la muccal ci le cancer du col de l'utérus ou le cancer de la prostate chez les hommes. Avec Angel Moon, le confort, l'hygiène et la santé vous ont garanti. Angel Moon est disponible partout au Sénégal. Vous pouvez passer vos commandes via TikTok sous le nom de Maguita ou sur le 78 630 13 41, disponible sur WhatsApp. Viser l'impossible, est-ce raisonnable? Si l'impossible c'est de repousser instinctivement le danger, si l'impossible c'est d'être tout le temps bien dans sa peau,
si l'impossible c'est de profiter de la vie, et si l'impossible c'est de tout contrôler avec le sourire, alors oui, pour Maggie Business, l'impossible c'est ce qu'il y a de plus raisonnable. Maggie Business vous présente Angel Moon, votre serviette hygiénique de qualité, reconnue par l'OMS et les plus grands chercheurs scientifiques. Grâce à son super absorbant, sa capacité à aérer librement et surtout son antibactériel infaillible. Waaw, ak Angel Moon, coono jeex na ci njàmbat ay mauvaise odeur, brûlure, démangeaison, écoulement, ba ci perte blanche. Dolli ci mën na la muccal ci le cancer du col de l'utérus ou le cancer de la prostate chez les hommes. Avec Angel Moon, le confort, l'hygiène et la santé vous sont garantis. Angel Moon est disponible partout au Sénégal. Vous pouvez passer vos commandes via TikTok sous le nom de Maguita ou sur le 78 630 13 41, disponible sur WhatsApp. Merci beaucoup la régie du publicité bi. Alors donc on va reprendre le plateau, toujours je vous rappelle sur le thème, voilà, entrepreneuriat, en même temps aussi ñu ngi ñëw di am invité de marque, invité bi nga xamante ni il a des idées. Man dama am contentement ak mbégte parce que boo leen ma laajee lan moo tax dama leen koy wax ndax Moussa doon na ki nga xamante ni macha allah voilà il en a des idées moom nit la bi nga xamante ni ko boo ko côtoyé rek tu sens que là c'est une personne qui va aller de l'avant te ñu ngi koy ñaanal incha allah ci lépp li nga xamante ni mu ngi koy entreprendre mooy business bien milieu entrepreneuriat ba ci études yi fu mu bëgg a egg yàlla àggale ko fa amiin ak ñun ñi nga xamante ni ñun ñëpp yàlla boole ñu ko may ñu jàmm xéewal te ku ci nekk aussi sa wërsëg fu mu nekk rek yàlla jox la ko te ñi dama koy faral di wax tout le temps rek ñi bañ di yàkkamte na yàkkamte yàqule olof njaay loolu la wax na doon li nga xamante ni boo ci nekkee rek voilà gëmal gëm-gëm ndax yàlla moom du xëy rek kuy tëdd du ko jàppale day fekk day jàppale ki nga xamante ni voilà mi ngi jug di topp mi ngi jug wala di reyante pour am dara dina ko topp inchallah. Alors donc voilà, on va ouvrir les antennes. Donc rési bu fekkee antenne bi disponible na nga dugalal ñu numéro bi. Donc voilà, ñu fas yéene ko on va afficher le numéro sur l'écran toujours dans l'émission Café avec. Voilà, je vous rappelle qu'avec Café avec émission le bi am tous les jours à partir de 11h. Voilà, restez connectés, à chaque fois dinañ am benn invité boo xamante ni mooy ñëw waxal ñu du thème bu important ñëw wax ak ñun ci loo xamante ni voilà day jëriñ société bi ou bien peut-être des fois sax ñu ñëw waxtaan ci li nga xamante ni voilà si ñu bopp lay jëriñ kenn xamul yàlla ñu yàlla may mujjugur à chaque fois ñuy fekkee li nga xamante ni mooy jour yi pour mën a ñëw def émission ci jàmm ak salaam. Donc je vais passer l'antenne à Moussa en attendant régie di dugal numéro bi. Voilà, bien sûr ça, le numéro il est disponible, l'antenne aussi est là. Alors c'est le 78 116 82 38. Je le répète encore, c'est le 78 116 82 38. Alors numéro baa ngi noonu pour ñi nga xam te ne bëgg nañ participer wax ci thème bi wala actuellement bu fekkee ay entrepreneur lañ nan lañ def ba créer seen business wala ci lan moo leen motiver ba nga xamante ni doon tax nañu doon entrepreneur. Donc on va toujours continuer l'émission avec des questions qui vont venir. Alors Moussa nee naa la tey yaay sama invité de marque. Oui, ça c'est clair. waaw kon donc loolu moom jaruñu koy waxaat sax. Alors man sama beneen question bu ma lay poser mooy saa yi développé nañ ci lépp li nga xam ne qu'est-ce que c'est l'entrepreneuriat comprendre nañ. Alors yow en étant plus jeune est-ce que xalaatoon nga doon entrepreneur? Alors merci Aboubacar. Vraiment c'est intéressant. Avant de répondre à la question. xam nga permets-moi de wax ci kaay job bi parce que lu am solo la. dëgg la bépp jeune boo xamante ne yaa ngi ci réew mi war nga mën a am benn information bi. parce que tey dafa nekk loo xamante ne ci des plateformes yoo xamante ne dañ ko état da koo teg pour mën a jàppale ndaw ñi pour ñu am ay xëy. am na tamit boo demee ci localité yi am na ay pôle emploi yu fa état teg. pôle emploi yi tamit boo demee nga solliciter leen waxtaan ak ñoom
peut-être ñoom it mun nañ laa jàppale ci côté emploi. yaakaar naa ne c'est des choses yoo xamante ne mu ngi fi. du coup les jeunes yi dama leen wax buñ tayal. buñ tayal nañ dem ci bind seeni projet dem. solliciter topp si ginnaaw parce que boo soxlaa da ngay sonn. loolu parce que tey mënoo ñëw rek nga am li nga bëgg faaw nga topp si ginnaaw gars yi daw. ba tey ëllëg si biir yàlla di la jàppale pour nga mën a réussir ci say objectifs. Inch'Allah. Avant loolu bu weesoo bon rappelle-moi la question. Alors la question c'était est-ce que yow en étant plus jeune. oui jamono ji te jamono yi ngay gën a nekk xale vers les 17 ans 16 ans à peu près comme ça. Est-ce que xalaatoon nga un jour nekk entrepreneur wala entreprendre sa propre business. alors bon répondre naa question bi yaakaar naa ne peut-être bon am naa benn idée de réponse si sànq li ma doon wax sànq. D'accord. parce que dafa nekk loo xamante ne tey man mun naa ne sama doon entrepreneur sama choisir métier nekk entrepreneur. daf maa dab. donc ba ma gënee nekk xale. yaakaar naa ne idée boobu du ko sax traverser l'esprit. parce que yow jàngi ngay dem boo ñëwee sa kër toog jàpp ni loolu fa la yem. mais avec le temps ngay dem yaakaar naa ne idée bu mu ñu dabee yàggul noonu. yàggul lool. du coup tey dama naan non bu ma nekkee xale wax dëgg fa neex yàlla xalaatuma entreprendre mais après nag par la suite bon bu ñu ñëwee gis opportunité gis société bi. c'est la ñu sentir suñu bopp concerné que ni war nañoo mën a investir ci milieu bi. parce que kenn moomu ko. lépp ñëpp la lu ne ku ne ngi ci. du coup tey boo ci investir yàlla bu la jàppalee. war nga cee mën a réussir. D'accord. Alors merci beaucoup ci question boobu donc voilà et merci pour l'honnêteté ici parce que tamit en étant plus jeune man mii di wax sax xalaatuma woon toog fii ci plateau bi. J'étais trop dans le monde de kaay leen foo kaay leen ñu dugg fii kaay leen ñu sàcc mango kaay leen ñu def lii donc voilà mu doon li nga xam te ni képp kuy jeune jaar na foofu alors yow. en étant plus jeune xam nga yow tamit amoon na yaa ngi doon jàng amoon nga objectif ci jàng bi. effectivement jamono yooyu noonu ban métier moo nekkoon te xel bu ñu la laajoon par exemple yow mii Moussa yow mii di jàng nii. en étant plus jeune instant yooyu noonu lan nga doon tontu comme métier bu nga xam te ne moo nekkoon te xel. waaw yaakaar naa ni ndeysaan. man moom bu ma nekkee xale ba léegi nii. sax bu ma gënee nekk booy. affaire de dem armée daal nekk na ci lu nekkoon sama mbébét. parce que sama turandoo Bala Mbeng vraiment. moom gendarme la woon. te dama daan dem vacances këram. su ma gisee mu sol tenue bi affaire daf may neex xam nga xale rek. ndeysaan da ngay bëgg ay sol tenue affaire yooyu noonu. mais tamit ngay xam ne au fur et à mesure ngay dem. affaire bi nekkul yow li nga bëgg dëgg. parce que des fois suñu société bi wala suñuy mode d'emploi wala suñu éducation sénégalaise. da ngay bëgg dara sax mais au fur et à mesure ngay dem. dafa mel ni dañ lay dévier. dëgg la parce que da ngay jàng loo xamante ne tey nekkul moom moo la mën a mëne ci yow exactement ci say objectif par rapport ak yeneen pays occidentaux yi nga xamante ne ñoom dañuy faire focus si yow li nga bëgg jàppale la si encadré la ci ba ëllëg ci biir nga devenir li nga war a nekk yaakaar naa ni loolu la woon quoi au début wax dëgg fa neex yàlla côté bii nii xalaatuñ ko woon mais au fur et à mesure ñuy dem def suñu formation jàng côté électrique jàng courant xam nga jàng solaire énergie renouvelable et tout après ñu ne pourquoi pas parce que comme que on a le métier xam nga ñu ngi ci biir études yi te faisabilité bi mu ngi fi donc on va se lancer dans le domaine après on verra ce que l'avenir nous réserve. D'accord, merci beaucoup encore pour question bi parce que tamit moment yooyu noonu man mii sax bu ñu ma laajoon comme métier loo bëggoon def dama naan waaw instant yii noonu indo laa bëggoon doon voilà pour man dama jàppoon ni indo métier la parce que tellement c'était scotché sur les feuilletons ak série indo yi mu nekk li nga xamante ni voilà dafa demoon ba naroon dugg sama biir yàq yi heureusement donc j'ai eu à comprendre que avec le temps loolu nekkul woon li nga xamante ni moo nekkoon objectivité wala loolu nekkul woon li nga xamante ni moom moo mënoon yóbbu fa sori wala moom mënoon def comme genre Nelson Mandela wala ay Gandhi yi exactement parce que nit ki foo nekkee ci àdduna rek da ngay am objectif am mooy li nga xamante ne soit réussir wala tamit teral say ñaari waajal ndax tamit ku ni yaay ni papa ku ni papa tamit ñi coono ku ni coono nag ndeysaan suñu maman yi je le rappelle encore une fois de plus ñoom kenn gun leen sonn ndeysaan dañ leen war a yërëm wala leen ñaanal wala sàkku seen wala daw seen bànneex nga xamante ni à chaque fois ñoom seen xel dina dal ni effort yi ñuy def pour dimbali njaboot gi wala li ñuy def yëpp pour nekk ak njaboot gi voilà doon na li nga xamante ni njaboot bi gis na ko mais tamit ni sa yaay la rek ni comme que mi ngi daw di ñëw rek doo ko bàyyi benn considération tamit voilà doo ko jox amour parce que tamit l'amour d'une mère am na mais tamit la mère a besoin de l'amour de son fils wala de sa fille parce que tamit loolu day permettre au moins moo xam ni kat mbëggeel bu mu koy jox c'est réciproque. Alors ça va toujours continuer l'émission ci benn question bi nga xamante ni ça vient toujours alors léegi yow
comment as-tu trouvé tes premiers clients maanaam sa premier client yi nga am si wàllu énergie renouvelable nan nga def ba am leen parce que tamit comme yaa ngi koy wax sànq il faut être quelqu'un de très social quand tu veux voilà entreprendre wala quand tu veux créer quelque chose avant de répondre je rappelle aussi à nos très chers téléspectateurs et téléspectatrices que l'antenne est ouverte en ce moment que mën ngeen dugg participer sur le 78 116 82 38 donc voilà numéro bi affiché nañ ko foofu noonu ci écran bi voilà mën ngeen dugg participer voilà alors vos idées sont les bienvenues dinañ leen déglu tamit di ngeen jëriñ askan bi nga xamante ne yéen la ñuy déglu donc on va passer la parole à Moussa mu tontu suñu question bi. oui alors foofu noonu tamit yaakaar naa ne dañ naan métti na méttiwul parce que dafa nekk benn liggéey moom du moo demee noonu par exemple tey surtout ñun suñu liggéey il fallait des fois nga dem ci clientèle bi nga proposer leen yow sa produit nga expliquer leen nan ngay fonctionner. léegi amoon nañ benn formation bu ñu defoon ci waa côté ak naaj bi waa naaj bi solaire yaakaar naa ne ñoom it entreprise bu mag la boo xamante ne seen président directeur général mu ngi nekk monsieur Patron yaakaar naa ne on a su profiter d'une formation là-bas léegi ñoom dañuy yëngu ci énergie renouvelable yaakaar naa ne seen moyen de travail ñun it moom la ñu adopté wu ñun dañuy dem ci client bi ñu ne la kat am nañ ay kits yoo xamante ne dañ la koy proposer ci pour liggéey ak yow maanaam pour liggéey yow c'est-à-dire que ni dañuy ñëw ne la kat lii lañ bëgg dañuy yëngu ci wàllu énergie renouvelable boo bëggee tamit installation domicile mën nañ la koo defaral des fois da nga gis koo xamante ne peut-être bon du am confiance xam nga wala des fois nga gis koo xamante ne peut-être dina bëgg mais moyen bi du am mais da nga koy proposer nga ne ko kat wax dëgg fa neex yàlla mën nga payer par tranche maanaam tey par fin du mois wala nga payer par bon yaa xam nu ngay defee mais l'essentiel daal dina benn durée bu déterminée boo xamante ne ci nga war a fay affaire bi. léegi boo demee clientèle bi am na ñoo xamante ne dañoo nekk ñoo xamante ne bon dañuy waxtaan ak yow xamal ne la exactement ñoom it bëgg nañ te lu ñu bëgg tamit bëgg nañ ku leen ci jàppale comme que yow tu as le produit à vendre du coup ngeen essayer am na ay maison yoo xamante ne installé nañ ko wax dëgg fa neex yàlla ñëw waxtaan la rek bu fekkee juboo ngeen ci kàddu nga ñëw liggéeyal ko moom it bu fekkee liggéey bi satisfaire na ko wax dëgg fa neex yàlla mu ne la satisfaire na ma au cas échéant tamit ngeen waxtaan xool nan ngeen trouver benn solution mais jàpp naa ne daal clientèle bi moom wax dëgg fa neex yàlla ay personnes yoo xamante ne lañ bëgg nañ te tamit am nañ yéene bon yëngu ci côté domaine solaire mais tamit bon dafa nekk loo xamante ne tamit dafa laaj investissement parce que dafa laaj xaalis te benn kit rek tey mën na la dikkee benn somme bi ay 500000 400000 genre mais dafa nekk loo xamante ne tamit boo ko une fois nga am ko bon après doo ko nekk énergie renouvelable la fekk naaj mu ngi am yaakaar naa ni am nga possibilité xam nga yëngu ci milieu solaire bi fekk naaj mu ngi am sa kër dina leer yaakaar naa ne comme que ñun yàlla baaxee nañu naaj boobu noonu moo tax ñu lancé wu ci loolu noonu te képp koo xamante ne bëgg nga tey sa énergie côté Sénélec bi des fois mën ngaa jël sa benn nga ne sama waañ wala sama chambre nangam dama ko bëgg installer en énergie renouvelable bu ko defee tey yenn coûts yi dina wàññeeku ci côté boobu noonu bu ko defee yow Sénélec bi ngay fay chambre yi rek léegi waañ bi ak douche bi peut-être mu nekk énergie boo xamante énergie renouvelable la solaire boo xamante ne tey une fois nga installé ko bon entretien kese lay laaj mais doo jëndaat courant côté boobu noonu clients yi mu wax dëgg fa neex yàlla bon ñu ngi fi te tamit looy gis rek waxtaan lay doon laay biir lay doon parce que adduna bi moom lépp loo gis rek da ngay am communication un bon communication boo ko teniree peut-être nit ki même bu jëndul sax dina apprécier wala tamit dina ci gis boppam quoi il ne va pas se sentir offensé ou genre du coup yaakaar naa ne côté boobu noonu loolu la métti na méttiwul nag mais liggéey moo demee noonu te il faut nga affronter bépp sorte de client dëgg la am na ñoo xamante ne peut-être yaa xam na ngay communiquer ak ñoom am na ñoo xamante ne tamit yow yaa xool daal nu mu gën a rafetee rek nga defee ko noonu yaakaar naa ne loolu la woon quoi ci domaine boobu. Merci beaucoup encore une fois de plus. Je le rappelle, c'est Moussa Cissé, un jeune entrepreneur en même temps aussi étudiant. Franchement parler, ñi am mbégte di ko dalalaat fii nii di ko dalal sax laay wax donc puisque c'est encore ñi mooy suñu invité du jour donc bëgg nañ sax avec le temps aussi dalalaat ko parce que doon na nit bi nga xamante ne day wax ci wàllum li nga xamante ni voilà mooy entrepreneur il est vraiment quelqu'un d'idéologue c'est-à-dire moom dafa am ay idées yoo xamante ni bu ko partager ak nit ñi ku ci nekk dina ci mën a gis boppam ku ci nekk dina ci mën a jëriñu donc alors Moussa Cissé damay ñëwaat juste pour wax ci sa li nga jot a wax ni mooy wàllum énergie renouvelable donc bu ñu fàtte ni fii nii am nañ soleil
voilà am nañ soleil am nañ aussi en même temps aussi il y a le vent voilà mais comme que ñun fii en Afrique dañu xamee ci wàllum soleil ndax parce que ku ne Afrique rek sa xel day njëkk dem ci naaj bi mu doon li nga xamante ni voilà am nañ possibilité exploiter ko ci wàllum énergie donc buñ ci taayal buñ ci damm mooy li nga xamante ni au moins ça nous permettra d'avoir benn économie boo xamante ne côté électricité lay doon ba dina permettre ça au moins au lieu ñi daan fay ay 100 000 wala ay 150 000 électrique ci wàllum kii courant électrique dinañu ko réduire ba au moins dinañ ci fay ay au moins 45 wala 30 ba 50 000 ko defee yeneen 100 yëpp day ça sera quelque chose de bénéfique boo xamante ni soleil bi moo koy consommer donc merci beaucoup alors toujours avec Moussa parce que moom mi ngi wax ci wàllum énergie mais tey ji bu mu la doon wax nee ne ci wàllum ki nga xamante ni mi ngi ci télé bi du ñu seetaan da bëgg investir ci li nga xamante ni mooy benn business boo xamante ni am na koo pare léegi moom comment il va faire pour am ay premiers clients ban tactique la mën a amal wala nan la mën a def pour approcher clientèle am voilà. Ok très bien yaakaar naa ne loolu tamit question bu intéressante la parce que tey lépp lu nga xamante ne da nga koy soxla. je pense que waaw am na kuy woote. allo oui. oui mbokk mi fooy woote yow la kan. alors dooñu sëñ bi rappelé ñu sa tur. allo. allo waaw alors yow kooku la. naka la. waaw sant yàlla bu baax. yéen a ngi baax. waaw doo ñu rappeler tur bi s'il vous plaît. waa G15 sa gars yi ñu ngi leen di bëggee. ñu ngi leen di bëggee waaw ñoom Cheikh bu kontaan nañ ci yow de. waaw ñu ngi leen di ziar bu wér. wallaahi loolu moom mbégte la ak contentement. yaa Moussa ñu ngi leen di ziar. waaw. ngeen nañ leen kontaan nañ gars yëpp ngi leen di bëggee. waaw dara ñu ngi am contentement bu baax ak mbégte. waaw dañ doon wooree rek pour nuyoo rek ziaraale xam nga participer si. jaajëf am na solo. mooy loolu mais kontaan nañ trop. merci beaucoup waay. jaajëf waay jaajëf nekk leen ci jàmm. alors voilà donc merci beaucoup à Cheikh Bou donc voilà la team donc ak Baydi Jay voilà ñu ngi nuyu ñëpp dañ lay bàyyi parole bi rek nga remercier leen avant que ngay continuer. waaw wax dëgg fa neex yàlla rafet na parce que tey dafa neex nga nekk ak ay nit nga ñëw ba war a présenter émission. ñoom ñu woo la pour soutenir la pour xamal ne kat ñoom ñu ngi sa ginnaaw ñu ngi lay suivre ñu ngi am contentement ci li ngay def yaakaar naa ne ça motive. parce que tey mënoon na la seen bañ a fekk. mais lu olof di wax rek lu am rafet bu amul woon ñaaw. dëgg la kon gars yi ñu ngi leen di remercier di leen wax merci wax dëgg fa neex yàlla gis nañ soutien bi. boo leen wootewul woon sax xam nañ ni yéen a ngi ak ñun. léegi boo leen ko wootee tamit da ngeen gi gën a firndeel seen kóllëre ak ñun. vraiment du coup ñu ngi leen di big up di leen wax merci mille merci. gars yi l'émission c'est ici et c'est avec Bokar Inch'Allah bu leen jaaxle. jaajëf alors donc merci beaucoup pour ce coup d'appel alors on va passer toujours à Moussa mu continuer développement par rapport à la question ci wàllum entrepreneuriat ci wàllum kii investissement avec foofu. waaw yaakaar naa ni li nga posé dafa am solo parce que tey booy bëggee dugg ci dara ci moo xam ci côté entrepreneuriat exemple war ngaa am benn marché cible. d'accord man dama naan avant tout lu ma koy conseiller nga bëgg investir ci dara faaw nga xam exactement ci lan ngay investir. est-ce que yow ci li ngay investir. population bi soxla na ko. dëgg la moom mooy est-ce que maanaam demande bi mu ngi fi. waaw bu fekkee demande mu ngi fi nga xool yow sa offre lan la. bu fekkee c'est possible nga lancé wu ci. mais nag bon comme ni ngay demee ci clients yi wala tey na ngay fexe ba say produits jar ci marché bi. loolu tamit beneen tactique la. yaakaar naa ne am na ñoo xamante ne sax seen xel ak seen xam-xam lépp ci loolu lay yëngu. parce que tey boo bëggee investir si dara tamit des fois faaw nga nangoo woo ay nit. faaw nga nangoo partager ay idées. faaw nga nangoo dem si nit ñi woo leen solliciter leen parce que yow amoo assez d'expérience wala boog nekkoo benn savant boo xamante ne tu maîtrises toute la chose. loo gis dafa am ay portions yoo xamante ne tey am na koo xamante boo ko solliciter. peut-être même fekkoon na nga koy fay sax dina la mën a wax exactement marché cible bi lii la. xam nga mën a investir ci loolu noonu. nga mu accompagner la ci loolu après ngeen liggéey. yaakaar naa tamit boo produit bu baaxee. nit ñi moom wax dëgg fa neex yàlla lu baax la tudd tey kenn bu ko utiliser bu fekkee baax na boo xar yow jënd nga produit boobu noonu bu fekkee intéressé na la yow yaay dem ba ci Cheikh bu wala yaay dem ba ci Gànna wala yaay dem ba ci keneen Cheikh Daaba wala keneen nga ne kat produit bii ni wax dëgg fa neex yàlla jëndee naa ko ci entreprise sàngam mais amal na ma njëriñ gis naa ci sama bopp léegi loolu kooku mu tey moom mooy dem wax ko keneen affaire bi une chaîne la léegi nag chaîne boobu moom mooy dem di dox ba tey peut-être nit ñi xam exactement yow yaay kan. merci beaucoup beneen côté bi tamit c'est pas à négliger moom mooy côté publicité et marketing. lu am solo la si dëkk bi léegi. parce que tey boo bëggee réaliser dara faw mu jàll communication bi. te communication yi tamit am na ñu koy gérer. te boo ñëwee ci bokk nga ne ko kat man Média TV. am na benn damay yëngu ci dara.
maanaam tey lii ma sama produit léegi il faut ngeen jàllaleel ma ko si télé bi ba ko defee nit ñi mën ma mën a am ay possibilité de vision léegi ngeen ñëw ngeen waxtaan nga jël gis DG bi nga ne ko man lii laa amoon léegi moom it mu wax la moom nan lay liggéeyee ngeen waxtaan ba déggoo ci kàddu financièrement moom mu tegal la produit bi yaakaar naa ne yow it loolu bokk na ci moyen boo xamante ne tey dina fexe ba nit ñi xam exactement ci lan ngay yëngu bu ko defee nit ñi tamit dinañu mën a ñëw solliciter sa produit bu fekkee baax na tamit qualité bi mu ngi fi après incha allah bu ci yàlla defee barke rek mën nga avancer mais amul daal lu ñu fiy ragal parce que lépp loo gis rek nit ñi soxla nañ ko lépp loo gis rek bu fekkee day jariñ rek yaakaar naa nit ñi dina nga même bu fekkee kenn nit la dina ñëw ci yow ne la kat man lii laa bëgg après ngeen xool ngeen ci wax lu am solo gi noonu xam naa loolu la woon ñu ngi jégal waat ci guddal bi non c'est normal et c'est très normal d'ailleurs parce que tamit question moom pour bu ñu la poser question rek ñu ngi ciy xaar mu doon li nga xamante ni leeral la ci kanamu ñëpp mu doon li nga xamante ni boo ko waxee rek voilà ku ci nekk dina ko dégg pour du ñëwaat ci question bi naan la waaw j'ai pas compris cette partie ou bien peut-être côté bii nii mënuma xam lan lay wax alors damay appuyer wu ci li nga wax rek mooy qualité donc qualité doon na li nga xamante ni c'est la meilleure possibilité pour passer son business wala pour jàllale say information parce que une fois yow yaa ma ko doon wax sànq Moussa boo ma proposer ce produit man mi mën naa la defal publicité boo xamante ni yow mi doo xam ni sax maa lay defal publicité parce que la gis nga ñun en étant être humain wala en étant donc tout simplement des personnes lu ñu bëgg li nga xamante ne bu ñu ko utiliser am ci rentabilité wala bu ñu ko utiliser am ci loo xamante ne ñun li ñu doon xaar wala ñu doon dégg ci wax ji mu doon li nga xamante ne looloo fi nekk mais gis nga léegi ak contrefaçon moo tax léegi peut-être que ñu bëri ñemewuñu engagé wu ci business parce que dañu naan voilà mën naa dugg ci dara mu am rentabilité nga gis ñeneen produire ko defal la contrefaçon di ko jaayaat yàq sa image yàq sa produit bu da ngay obligé ñëw à la limite delluwaat ci ni nga nekkoon wala nga ñëw rek toog jàpp sa njaam parce que da nga naan voilà li nga bëggoon ak fi ñu la yóbbu ak objectif bi nga ci doon visé jotoo ko am mu doon li nga xamante ne lu jar a bàyyi xel la en même temps aussi booy créer benn affaire jàppal ne lii nii sa yëfu bopp la bul gis ne yaa ngi koy créer parce que am na koo ko nduróol wala am na koo koy kii war rek nga ne non lii dama ko jël feneen wala non loo toog xalaat ko nga tourner gauche gisaat ko feneen bul décourager xamal ne ni nga ko xalaatee peut-être keneen noonu la ko xalaatee te yëfi duñu benn parce que yow ni ngay jaayee wala ni ngay produire say mbir ba jaay say yëfu bopp sans pour autant du bokk ak keneen ki nu muy def donc merci beaucoup. foofu doguma la mais dafa am lu ma bëgg a glisser ci loolu noonu rek. d'accord moom mooy loo xamante ne bépp investisseur waru koo ragal. moom mooy concurrence. parce que quand il y a concurrence ça veut dire que ni am na besoin bi les gens ont besoin de la chose parce que on parle de concurrence quand deux produits sont en parallèle ku nekk nga andi peut-être proposer les mêmes choses yoo xamante ne ci même utilisation la mais produit différent na ak tamit milieu yu ñu koy defaree c'est différent léegi nag bu fekkee concurrence am na kon am na ñu ko soxla bien sûr très bien donc am na ñu ko soxla nag léegi dem fan nga mën a démarquer woo ci qualité comme li nga doon wax sànq qualité bu présent wee yaakaar naa ne tey yenn choses yoo xamante ne boo ko boolee sa produit dina ko gën a mën a embellir moo xam ci côté esthétique merci beaucoup dafa am solo surtout loolu parce que léegi dafa bokk ci taar loo xamante ne nit ñi dañ koy gis donte ni contenu bi day intéressante mais tamit esthétique bi tamit dafa war a boo gisee rek kontaan comme tey ti ku la gis xam ne tu es bien habillé avec ton cravate macha allah lu rafet tey ku la gis da ngay neex a aimer da ngay neex a adorer donc loolu tamit lu am solo la ci produit tey bu képp koo xamante da ngay def ci dara rek il faut nga professionnel il faut tey tamit ngeen dem ñu des fois ñuy dem di ñemee di génn ci secteur informel bi dëgg la parce que tamit loolu bokk na ci luy tax nga démarqué wu parce que pour nga mën a am benn financement wala pour état mun laa xam pour jox la ay projet faw nga am ay papier yu leer yoo xamante ne tu es dans le secteur formel ngay fay taxe bu ko defee tey di nga mën a imposer wu ci société bi après gars yi dinañ la mën a xam après dinañ la mën a jox yenn marché yi nga mën see liggéey ak sa équipe jaajëf merci beaucoup donc voilà alors dama koy delloo compliment bi rek parce que ñoom yaakaar naa ne plateau bi ñëpp a sañse alors donc avant juste de développer ci wàllum sañse googu dama koy laaj mais yow Moussa étant un jeune entrepreneur en même temps aussi yaa ngi voilà étudiant yow actuellement bu mu la laajoon nii Moussa célibataire ou marié lan nga may tontu. waaw je dirais célibataire je suis célibataire et bien beau nag. waaw donc voilà donc ñoo ko déggandoo à notre chère téléspectatrice donc mi ngi jaay boppam loolu lañ naan nee na et bien beau donc ça veut dire que actuellement nii mi ngi ci wàllum wut man tax xam naa bëggul woon ma wax ko mais comme que man du ma téye dara information bi laa leen di jox H24 donc à temps voulu à l'heure donc dama leen koy jox nii rek xam ne suñu invité bi est un jeune entrepreneur dans le milieu
milieu de l'énergie renouvelable, surtout côté soleil beeg yooyu. Voilà, et en même temps aussi étudiant, donc dernière année, si peut-être si mes informations sont bonnes. Voilà, donc dernière année en BTS, bientôt il va finir ses études pour mener dugg ci milieu entreprise bi, ci industrie bi, pour voilà wane ay compétences ou bien créer son propre business et avancer avec. Donc voilà, il est célibataire au cas où. Donc jël leen ma ci suuf rek dinaa leen jox numéro ñu jéem a xool dañuy avancer. Alors on va toujours continuer l'émission, dama leen koy rappeler encore, il y a l'antenne, il est disponible, donc voilà ma bàyyi la nga énoncer numéro bi rek. 78. waaw numéro bi 78. 116. Mhm. 82 38. donc mi ngi noonu numéro baa ngi noonu, alors dina permettre à ce que ñi nga xamante ni bëgg nañ participer ci émission bi ñu dugg si. Donc voilà, il nous reste peut-être que moins de 30 minutes ou bien peut-être que juste 30 minutes. Donc dañ ciy profiter rek continuer question yi avant pour autant joxe dédicace yeeg yooyu. Alors Moussa. Oui. Donc bu mu la posé woon benn question bi nga xamante ni mooy ci wàllum toujours business. ci wàllum toujours mooy li nga xamante ni voilà ci nit ki nga xamante ni bëgg na créer fu boppam. Combien pour se faire connaître? Voilà. Combien pour se faire connaître? Donc voilà, c'est-à-dire bu mu la ne combien pour se faire connaître, c'est dans le cadre où am na ñoo xam te ne dañuy proposer ay fayeekook yooyu pour mu jaral leen fayeeku pour ñu mën leen a xam wala ñu mën a xam seen business. Mais yow bu mu la doon laaj exactement yow combien pour se faire connaître, est-ce que yow jàpp nga ni yow combien pour se faire connaître boobu noonu yoon la nit ki di fayee ko pour ñu xam ko, di fay pour ñu xam ko, wala yoon la nit ki du jugal boppam pour juste def publicité boppam? waaw yaakaar naa ni question bu am solo la. parce que dafa nekk nit ko loolu ci loo nekk rek. am na benn prix à payer. am na lu mu la war a jaral. parce que tey bu fekkee da nga ñëw nekk benn Moussa kenn xamagu la. pour nit ñi xam la bon il faut que nga ñàkk. il faut que nga sonn. il faut que tey nga fay bu fekkee da ngay fay sax pour passer à la télé. wala il faut bu fekkee da ngay fay sax maanaam pour tey. nit ñi mën na passer publicité comme ça nga nuñ ko évoqué woon. da nga koy def. waaw parce que tey dafa nekk loo xamante ne tey boo ci bëggee réussir. am na ay risques. dëgg la yaakaar naa dafa bokk ci risques yi des fois nga jël sa benn xaalis investir si dara. après nga dem évaluer benn un an. nga xam ni nga xool que ni kat yow mii da ngaa perdre. mais loolu bon peut-être fi nga waroon jaar am na fu des. waaw. am na fu des moom mooy ci surtout côté marketing ak parce que nit ki balaa nga naan naam da nga fay ne. dëgg la balaa ñoo ñëw jënd sa produit. il faut ñu xam exactement yow yaay kan. dëgg la parce que gis nga dafa am solo de. loolooy waral tey nga gis tey exemple tey benn nit bu bëggee dara. wala tey benn yére bu ñu ko bëggee publicité. nga gis suñu mbokk tailleur ñu xool koo xamante ni bi c'est benn célébrité la. ñu ñawal ko lu rafet. d'accord ñooñu moom mu sol ko. parce que dafa am ay influenceurs si dëkk bi. dëgg la tey boo bëggee nga ne damay def dara te man du ma génnee dara pour mën a accomplir samay objectif wala pour mën a yegg fi ma jëm. day poser problème. day metti tey faaw nga mën a sacrifier wu faaw nga mën a jël nit ñi solliciter nit ñi. ñi ñëw si yow. nga ñëw présenter wu ay célébrité parce que ku nekk ak lu la yàlla may. dëgg la am na ñoo xamante ne tey seen image lañ am. fu ñu taxaw. sol sa yére wala di utiliser sa produit. am na ñoo xam ne dañ leen di suivre. dëgg la parce que dañoo nekk société bi moom moo laaj loolu. loolu mu kenn mënu si dara quel que soit yow sa produit am na koo xamante ne bu ko solee même bu baaxul sax. am na ñoo xamante ne image ko roy très bien image am la ñuy moom mooy jouer moom la ñuy jël ñu ko tamit yow boo xamee ne da ngaa nekk ci société boo xamante ne noonu lay fonctionner. bon yow it faa nga fonctionner noonu mënoo ñëw nga ne non man damay toog fu ma toog. def li may def ba gars yi ñëw yàlla baax na non. yàlla bay sa tool. dëgg la yàlla da ngay def loo xam ne sax bëggoo ko. ngir atteindre say fin. dëgg la du coup côté boobu dama naan combien. pour nga jaay sa produit question bi nga waxee donc il faudra du sous il faudra de l'argent pour nit ñi xam la après nag une fois bu la nit ñi xamee après bu la neexee nag nga ne man commencer doser ko gars yi di defee mais au début moom faaw il faut nit ñi sacrifier yow la il faut nga nangoo nekk nit koo xamante ne peut-être exploitation moom mënul te ñàkk mais une fois nga arrivé peut-être di nga am expérience di nga xam exactement nan la fan laa jaar ba yegg fii après yow di nga xam nan nga mën a traiter la personne précédente qui va venir derrière toi. Machallah. Côté boobu loolu laa fay. Machallah kaddu yi rafet na trop donc de manière pour résumer juste lu mu jot a wax rek doon na li nga xamante ni il faut mettre les moyens qu'il faut pour investir waxuñu nag peut-être am nga investissement moom il faut que balaa ngay dugg ci dara nga jot a dajale voilà wala peut-être que même boo dajalewul sax comme ni ñu koy waxee sànq on peut partir de rien c'est-à-dire nga am connaissance yoo xamante ni dina la permettre au moins bu par exemple jëlee déchets plastiques yi di nga ci mën a def dara
wala boo jëlee par exemple pneu yu yàqu yi nga xamante ne dañ koy faral di utiliser di ko sànni yow di nga ci mën a def dara wala au moins boo jëlee papier yi nga xamante ni voilà nit ñi doyatuñ ko dara comme élection yi bu jàllee ñi jël papier yi mbedd mi macha allah Dakar fees dell ak papier donc boo tourné ñi papier gis parti diw yooyu tamit bu fekkee di nga ko mën a recycler pour am loo ci def donc maanaam loolu lañ naan à partir de rien du tout mais boo bëggee investir ci dara moom il faut nga am benn petite somme boo xamante ni da ngay def le risque mooy voilà jël ne xaaral ma gëmm xëpp ko ci mais tout en faisant un business plan même boo deful business plan ñi ko Moussa waxee woon sànq sax xamal ni yow li ngay def nii bëgg nga ci atteindre ay objectifs te yooyu bëgg nga ci dem te yow Moussa bu mu laajoon benn question boo xamante ni te mën na traumatiser ñëpp voilà question bi mooy yow mi ki nga xamante ni def na business échec par exemple ñaan ñu ko yàlla mais mu échec ci business boobu mu doon def nan la mën a def ba relever waat wala échec boobu mu def lan la ko war a mën a jàngal pour mu rékkati waat business am waaw yaakaar naa ne loolu pour ma répondre ko ndeysaan damay solliciter suñu benn citation benn maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum moom moo ñu mus a wax mu ne vivre dans un monde sans obstacles serait même ignorer la nature des choses. Machallah. Mais les obstacles sont là pour être franchis. loolu da nga ciy déggee lan maanaam tey échec boobu noonu. benn source de réussite sax la war a nekk. benn motivation la war a nekk expérience la. parce que tey gis nga tey Alibaba Jean Mag bu ma la doon wax moom mooy propriétaire d'Alibaba. dëgg la kenn mënu la wax combien de fois il a échoué dans sa vie. trop. mais échec yu ngay échec yu ngay am. di ko répéter moom mooy tax maanaam tey yoon boo jaar tey. nga xam ne bii nii du yoon bu baax bi. dëgg la. mais demee doo fi jaar. bien sûr. demee doo fi jaar. léegi nag loolu moo lay servir di la servir nga am benn expérience bu énorme boo xamante ne tey. da ngay dugg si dara rek. yàlla fekk si la si. macha allah parce que des fois sax day nekk mbiru suñu borom. moom moo lay nattu. waaw moom moo lay nattu parce que tey des fois nga nekk ci dara. di ko wut affaire yi dëggal ba nga jàpp ni yow yàlla dalaa fàtte. ba nga saalit sax am na xam nga. mais tey waroo décourager. parce que ay jaam lañ. te yàlla moom moo ne maanaam tey nit ki balaa ngaa génn àdduna. saa yoo fi nekkee. alors lépp li nga xam ne war naa la kaa jox dinaa la ko jox. alors on va mettre une pause donc on va prendre l'appel. Alors bonjour. Bonjour. Bonjour oui salaamaaleykum. Maaleykum salaam. mbokk mi sa tur ak fooy wootee. Allah Raphaël. ah yow la. Raphaël. ah d'accord Raphaël on te salue de passage. yaa ngi leen di baax a baax. waaw merci beaucoup mbaa yaa ngi suivre émission bi rek. waaw maa ngi leen di ngeen wax am na trop. ndax nit ku nekk moom nga war a am sa autonomie. dëgg la. ndax problème Sénégal mooy soo jàngul baax doo tekki loolu mooy ci principal problème. d'accord. war nañoo xool nan la ñuy def jeunes yi. à l'âge de 20 ans ou bien 25 ans. ku nekk au moins nga am ci indépendant xam nga di nga am métier bi nga xam ne dañ ko mën a. defal sa bopp nga xaar ci état bi daal. dëgg la. donc ñun nag suñu problème ba ñun tout tànk la ñuy wax na. soo jàng rek doo teg te loolu la ñuy def ko suñu bopp yi moo ñu àndi nga dajale di lépp doo mën dara. donc da nga xam ne entrepreneuriat mooy lépp. di bëgg nag lañ ko bees. macha allah Moussa. ñu ngi dégg lu développé am na suñu baax a baax. donc noonu la rek jàpp ko bàyyi. donc man wàllum entrepreneuriat bopp donc ci façon man bu ma am dem ci nekk di kër di liggéey des fois ma ji sama saako o ma tax di jaay des fois ma nekk yeneen di yëngatu donc lépp rek pour am sama autonomie bopp. dëgg la. donc tant que yaa ngi dépendre ci nit ki rek da ngay am nit. dëgg la. sooy defal sa ouverture dina yomb. donc ñu ne dina wax ngeen gën a yee nit ñi ci lool rek. ñu leen di digal. incha allah incha allah. macha allah. dëgg la jërëjëf waay. Merci beaucoup. Merci. Alors, on fait un gros dédicace à Raphaël depuis ay 15 moom aussi. Alors macha allah di kontaan ci moom it ndeysaan mu nekk nit ki nga xamante ni encore une fois de plus dama koy faral di wax ndax ay entrepreneur rek ñoo xamante c'est 15 képp ku fa dugg entrepreneur nga war a am nga idéologie boo xamante ni moom nga bëgg a yaatal. Alors on te remercie de passage di dégg conseils yi tamit bu baax ndax moom mi ngi koy wax ci biir waxam à l'âge de 20 ans rek war nga mën a am commencer am idéologie wala commencer am loo xamante ni yaa ngi ko war a mën a utal sa bopp wala mën a amal sa bopp. Donc je vais passer la parole à l'homme des ñu gën ko xam te aussi tamit ci Moussa parce que gars yi tamit noonu lañ koy faral di woowee des fois pour ñi ko xam. Donc voilà Moussa nan ngay remercier Raphaël avant ñuy continuer kii bi débat bi. Vraiment Raphaël dafa c'est que moom avant ma koy remercier sax moom dafa ñëw rek plonger aussi directement ci sujet bi. parce que mu ngi wax ci biir intervention mu ngi naan jeune bi comme li nga waxee sànq jeune boo xamante ne am nga 20 ans rek. war ngaa mën a am benn idée bu ndaw
entreprendre. dëgg la parce que dafa nekk lu am solo il faut prise de conscience am. il faut que les jeunes se sentent concernés. il faut que les jeunes soient engagés. à relever le défi. kenn du la fekk fi nga toog naan la kat Aboubacar defal lii wala kaay def lii. non yow yaay dem nga aller vers l'essentiel. à partir vers l'objectif. bu ko defee yow tey képp koo xamante ne day ñëw dina la fekk en chemin. mais du la fekk nga toog croiser les bras. pour nga ñëw naa ko non jàppale ma def ma nii def ma sàngam non. damay jël exemple ci loolu noonu. pour remercier Jean rek. dafa am koo xamante ne ndeysaan. dafa toog fu mu toog mu ne day toog ñaan yàlla. mu ñaan yàlla 2000 la doon ñaan yàlla. toog ci taatu garab gi ñaan yàlla ba sonn yàlla joxu ko. léegi mu jaaxle nag. mu ne léegi moom dafa mel ni yàlla dégg ko mu ne léegi day lancer yàlla défi. mu ne yow borom bu fekkee yaa ngi may dégg fii ma toog garab gi daanal ko sama kaw. mais balaa moo pare rek garab gi damm rek dara daanu si kawam rek mu jug daw. léegi bu mu jógee daw ndeysaan mu dajeeg benn doomu nijaayam xam naa njóobeen la nag. moo ko nangu de. xam naa njóobeen mënu ma ko nangu. sa mbokk la mais kooku moom santul Njaay. sama yaay Njaay la sant te Njaay ne dañoo yeewu. léegi bu mu dajee kooku noonu mu ne ko man de damaa toog fi ma toog ñaan yàlla 2000 ba sonn yàlla mayu ma ko. mais yàlla dafa mel ni dafa ma bëgg a rey parce que maa ngi ko doon dammal garab gi rek mu damm garab gi. dëgg la mu ne ko gis nga yàlla. comme lu sëñ Cheikh waxoon rek xamul ku bañul ma jox ku toog. ku taxaw la xamul lu mu koy def. billaahi. maanaam yow fi nga toog di ko ñaan. am na koo xam ne mu ngi ñàkk. wallaahi lazim kooku tey mënu laa jox nga bàyyi kee. di ko tey boo bëggee 2000 boobu noonu boo defee effort bu ndaw. yàlla mën na la see jàppale. loolu day wane ne rek lu Jean wax rek. dañ koy dëggal parce que dafa nekk loo xamante ne dafa nekk ci société bi. réalité la. donc il faut ñu confronter réalité bi. mënoo toog fi nga toog say morom di ñàkk xam nga di am lu ñuy am. day jur sax jalousie. non c'est vrai surtout loolu. des fois da ngay gis say morom ñu tekki wala ñu am yéen yi ñuy am. ngay commencer di soucier wu di saalit naan diw de pourtant def fi lu ma deful. fekk yow ku xool ku la xam dëgg dina xam ne tey yow defoo dara lu tax tey nga war a mën a kii diw na war a mën a nekk sa nawle. donc côté boobu noonu xam nga Jean wax dëgg fa neex yàlla li nga fi jot a wax lu am solo la. ñu ngi lay remercier nag wax dëgg fa neex yàlla parce que ñun ñëpp ay ndaw lañ. ñun ñëpp bëgg nañ amaguñu dañuy wut. mais bu ñu décourager. comme sànq sa question bi nga waxoon rek. nit ki waroo décourager. il faut croire en toi comme la anglais naan self-made man. Sidi Seye suñu mbokk Sidi Seye ndeysaan moom dafa gëm loolu noonu. te day prôné loolu noonu. croire en soi ba bis ñëw yàlla lu ko neex def. mais yow l'essentiel daal même boo defee effort ba ñëpp xam ne def nga effort. parce que réussite nekkul xaalis kese. tey am na koo xamante ne def na effort boo xamante ne amul xaalis de. mais ku ko gis respecté ko. ku ko gis nawloo ko. donc il a réussi. du coup di nga am jom te yàlla dina la suturaal gis nga yàlla côté boobu dafa juste. ku def effort. moo xam nga nekk gëm yàlla. moo xam nga nekk njaago moo xam nga nekk chrétien. yàlla daf lay jàppale. parce que tey bëri na ay exemple yoo xam ne mën nañu koo jël ci monde bi am na ñu ëpp alal ci àdduna bi. tey ñun julli dañuy toog naan yàlla de jox na ñuy alal te joxuñu. wallaay mais yàlla xam na ni kooku lu mu def defoo ko. kooku effort yu mu def. sacrifice yu mu def yow defoo ko. yàlla nag xam buy joxe. xàmmeewul jullit ak chrétien. moom jaam la xam ñun ñëpp ay jaamam lañ. donc tey képp ku def dara. yàlla dina la teg loxo dina la jàppale ba léegi li nga bëgg boo ko atteindre objectif final bi sax. mais au moins di nga réussir à moitié. côté boobu daal wax dëgg fa neex yàlla loolu la ñuy wax. pour glisser waale sa question bi nga waxoon tamit di remercier waale Jean. Jean ñu ngi lay big up parce que. ñu ngi koy big up merci beaucoup ak bépp waa G15. incha allah alors merci beaucoup donc encore une fois de plus je rappelle ici sur le plateau nous avons un invité de marque voilà Moussa donc entrepreneur et aussi voilà étudiant à G15 ci dernière année en maintenance mécanique mu doon ki nga xam te ne dafa war a préparer mémoire am aussi tamit ngeen ñaanaleel ko alors sinon aussi on va continuer toujours l'émission par des questions donc je rappelle aussi l'antenne il est ouvert mën ngeen composer numéro bi sur le 78 116 82 38 voilà merci beaucoup alors donc Moussa gis nañ fii nii nit ñi bëgg nañ investir parce que tamit da ngay toog ak nit boo ko dégloo muy wax rek nga xam ne kii bopp bi projet kese moo ci nekk effectivement mais le fait que du ñu am soutien familial loolu noonu tamit lan nga mën a wax côté boobu noonu ci ñàkk soutien boobu famille wala ñàkk gëm boobu famille bi di bañ a gëm ndaw bi nga xamante ni mi ngi bëgg a entreprendre benn business wala benn affaire bu ndaw. waaw yaakaar naa ne côté boobu tamit lu am solo la parce que gis nga tey famille dafa nekk loo xamante ne beneen source de motivation la parce que tey fii koo gis mu toog ne man dama bëgg réussir booy xool mu ngi daan bëgg naa réussir jàppale sama yaay bëgg naa réussir jàppale sama frère nit ku conscient nag laay wax moo tax mooy ñuy wax dëgg la waaw parce que gis nga tey comme kooku noonu koo xamante ne mu ngi prétendre benn réussite pour jàppale la yow it war nga koo mën a jàppale ci ay projet mais malheureusement ici au Sénégal dañoo nekk société boo xamante ne tey boo fekkee da nga am ay projet yu ambitieux tey da nga koy wax sa defaat ñu lay reetaan
yàgg waaw tey loolu moom boo nee man dama bëgg a nekk un millionnaire wala un milliardaire dañ lay reetaan dañ naan yow da ngaa dof da ngaa nangam da ngaa sàngam mais loolu mooy lan tey koo xamante ne tey lu ñu naan ku la war a fompal say rongañ bu la mbéjee jooyi day gën a métti jigu tey am na koo xamante ne tey bu fekkee dafa jug parce que mënoon naa toog di tëdd di nelaw mais nee na la man dama bëgg a def dara nijaay jàppale ma yaay jàppale ma mais war nga ko mën a jàppale même bu fekkee joxoo ko xaalis sax nga motiver ko nga ne ko demal jusqu'au bout parce que gis nga réussite yaayu kenn moomu ko papaay kenn moomu ko la réussite elle est à la portée de tout le monde il faut juste nga def benn effort bu ndaw peut-être yàlla mën na la jàppale mais nag il faut pas ngay dégg ñu lay décourager loolu yow it ba nga décourager écho yi gis nga Damso benn rappeur ndeysaan Sonz Lion maa ngi koy def kooku da ko bëgg mais maa ngi dégg si ay waxam mu ngi naan fais ce que tu aimes jusqu'à ce que ça plaît aux autres maanaam defal li nga bëgg ba li nga bëgg neex nit ñi dem ba neex nit ñi très bien maanaam tey waroo décourager nit ki tey dama bëgg a def dara rek xam nga nit ki ñëw wax la dara rek nga ne non man je vais laisser daa am ñu mel noonu mais malheureusement société bi jàppale wuñ leen mais tamit Sénégal moom boo fi bëggee réussir wala nga bëgg fay dund il faut être très fort mentalement sa dimension mentale da nga ko war a évaluer da nga ko war a ñoŋal ba lépp loo xamante ne dañ lay wax pour décourager loola nga fàtte ko parce que gis nga tey kuy wax ci yow moo soit loolu wane ne mu ngi lay gis te en général mu ngi sa ginnaaw la nekk parce que bu nekkoon mu ngi sa kanam amaan du la gis sa bay wax ak yow donc tey kooku tanewu la ëppalewu la dara motivation nga ko ëpp peut-être moom mu ngi lay soxoree wala mu ngi lay iñaane mais loolu moo nag moo war a gën a nekk lu la gën a mën a tax nga ne man kat je vais réussir comme li ma waxoon sànq rek réussite kenn moomu ko képp ku def effort yàlla jàppale la d'une manière ou d'une autre xam naa côté boobu moom loolu laa fay wax ñu bañ a décourager famille tamit na ngir nga lawaay nañ jàppale suñuy doom nañ jàppale suñuy frère nañ jàppale suñuy cousin parce que tey dafa neex nga bokk ak nit mu réussir dafa neex trop suñu benn prof da ngay wax mais dafa neex boo tey nga toog xam nga nekk à l'aise xam nga lépp loo lu bëri yomb la voilà non dafa neex Aboubacar billaahi yàlla nañu yàlla may ñuy réussir ñëpp ñu seetaan émission bi ak ñu toog fii ak képp koo xamante ne foo mënti nekk ci àdduna bi rek am na yaa ngi def effort am na ñoo xamante ne bi ñu ngi def lu ne gis nga boo demee ci entreprise yi da ngay waaru sax man journalier naa ICS mais tey boo yeewoo fajar 8h boo fa demee billaahi da nga fekk ay père de famille yoo xamante ne da ngay yéemu sax ñoom ñëpp ñu ngi bëgg réussir ñu ngi bëgg bu ñu delloo kër ga lu ñu fa yóbbu donc tey loolu noonu dafa nekk ay gestes yoo xam dañ ko war a saluer ñu jàppale jeunes yi tamit bañ a dépendre si kenn bañ a xeeb dara tabaski baa ngi ñëw tey lépp lu bëri mën nga am na ñoo xam dañuy dem di jënd ay buum xar di ko jaay am na ñoo xamante ne boo jëndee xar dañ la koy yóbbul ba sa oto ñu def ko fa am na ñoo xamante ne sareet la ñuy jël di ko takk di ko kii côté Thiaroye fu ma dëkk kon côté boobu noonu waroo xeeb dara te lépp lu ñëw rek lu ñu naan l'homme 12 métiers bi jeune da góor surtout da nga ko war a nekk da nga ko war a incarner koo xam da ngaa judd lépp métti gis benn mën na famille bi demeewul noonu faaw nga sonn boo bëggee say doom bañ a dund yow li nga dund ci misère wala li nga dund ci métit yow faaw nga sacrifié wu bu ko defee boo juree say doom ëllëg ci biir ñoom dinañ nekk koo xamante ne au moins donte ne dinañ am souffrance sax mais dina nekk lu atténué par rapport ak yow li nga dund xam naa côté boobu loolu lañ fay wax merci beaucoup donc machallah mu doon li nga xamante ni encore une fois de plus dama koy faral di rappeler genre invité yu mel nii lañ fiy dalal ci plateau bi ñi nga xamante ni voilà seen bopp seen xam-xam màcc na ci li nga xamante ni mooy wàllum thème ci société yi donc ci économie ci sociale parce que tamit comme ni ma leen koy waxee café avec mooy porte libre da ngay ñëw ñu ci proposer le thème boo xamante ni ñëpp ñu ngi koy jooytu ci biir kër yi wala ñëpp ñu ngi koy wax ndànk-ndànk ñemewuñ ko exposé fii nii ci plateau bi dinañ ko fi wax dinañ fi andi koo xamante ne expert la en la matière dina mën a développer tamit ba nga xamante ni au moins ñëpp dinañ ci mën a gis seen bopp alors man tamit Moussa toujours foofu rek dama lay junjaat ci benn nu mu tuddati waaye question toujours ci famille mooy ñi nga xamante ni par exemple famille da ngay gis mu am benn tonton wala benn tata boo xamante ni macha allah yàlla wërsëgal na ko alal bu dul jeex léegi nga gis ci biir famille bi doomam yi dem nañ extérieur léegi ci biir famille bi c'est-à-dire la famille entière quoi en quelque sorte voilà léegi ñeneen ñi ñoom ñi ngi ci biir tumuranke nekkuñu ci ay de bonnes conditions te kooku tonton boobu wala tata boobu yor mi ngi leen di seetaan ñooñu boo leen doon lancer message instant pour ñu dimbali wala pour ñu delluwaat seen xel jàppale nu mu tuddati jeunesse bi wala jàppale ñi loo leen di wax waaw man foofu lu may njëkkee rek moom mooy gis nga nit ki li nga yor Aboubacar wala li ngay lekk wala li nga yor lu la yàlla wërsëgale dama naan moomoo ko par exemple bu simple laa lay jox rek tey boo amee 100 francs 100 francs yi nga jënd si exemple mburu fukki dërëm lekk ko fukki dërëm nga jox ko Moussa miy toog gis nga yow boo demee sa bàmmeel fukki dërëm yi nga jox Moussa moom nga fay fekk mais li nga lekk xam nga pour lan la
pour nga màgg la. waaw leneen le reste da nga koy yóbbu si déchet bi. wallaahi du coup tey lépp li ngay jox nit ñi moom moo lay jariñ. kon tey bu la yàlla wërsëgalee parce que ñëpp yemuñu gis nga am na ñoo xamante ne. seeni wërsëg force dafa war a jaar ci nit. waaw léegi yow tak bu la yàlla defaree loolu noonu. nga war a jàppale nit ñi. xamal ni da nga leen war a jàppale. wallaahi ñu wax la ko ñu ñàkk la ko wax. donte ne sa xaalis yaa ko ñàkk. donte ne sa xaalis tey yow yaa ko liggéey bu nga koy liggéey kenn fekkeewul. mais une fois nga am da ngaa war a jàppale néew di doole yi. parce que loolu moom mooy maanaam moom mooy ñoŋal moom mooy lewal xaalis bi. lan moo tax yàlla ne dañuy génnee asaka pour lewal suñu xaalis des fois di nga ci gis tey ku yor lu dul jeex. mais gis nga tey boo ko gisee doo ko ñee. gis nga loolu noonu tey la bokk na ci lu koy waral. ñàkk a partager sa alal. bokk na ci lu koy waral tey nga am lu ne gàññ. sa xaalis jékki-jékki rek lakk. wala nga gis sa xaalis say bien di dem. gis nga loolu war nga posé wu la question. nga ne lan moo tax ma am xaalis te sama xaalis peut-être li ma ci waroon def dëgg defuma ko ci parce que la moo tax daa am loo xamante ne li nga ko waroon def defoo ko moo tax xaalis bi di disparaître di dugg ci loo xamante ne yow ci fitna ngay nekk. gis nga tey yàlla bu la jàppalee ba tey xaalis bu mu la wërsëgalee nga jàppale si nit ñi. da ngay gis ni yow sa vie day stable. sa vie day yomb say njaboot duñ nekk ci ay fitna. mais des fois da ngay gis yàlla comme jox lu dul jeex. mais bu koy da ngay teg ay problème rek ay feebar ay nangam njabootam duñ nekk si jàmm. xam nga donc kooku noonu tey bu defoon benn effort bu ndaw saraxe jàppale nit yaakaar naa ne peut-être loolu noonu méthode yooyu noonu yàlla mën na koo teegil mu xam ne kat lii ma yor ma ko war a partager mais nag attention gis nga Aboubacar man musuma gëm ni war ngaa mën a mere nit tamit ci alalam. waaw gis nga tey koo xamante ne lu mu war a defu ko bàyyi ko xelam mais tey comme li ma doon wax sax moom mooy ñu war a ñu bañ a basé aussi kenn parce que gis nga dëkk bii nii des fois di nga gis nit sax ba ñee ko jàpp ne kii ni tey li mu yor war na ma cee mën a jox mais yàlla xam na ni moo lëppi ay problème nit waroo koo mere ci alalam gis nga man loolu dama ko mës a contre nit waroo koo mën a mere ci alalam même bu fekkoon da koo sàcc sax wala maanaam mérité wu ko sax waroo ko cee mere parce que moom alalam la moom la concerne en quelque war ngaa mën def sa benn business plan wala sa benn kii bu ndaw boo xamante ne au moins yàlla dina jox lu lay suturloo mais tamit wax dëgg fay neex yàlla nañu yërëm nit ñi ñu yor nañu yërëm surtout loolu ñu yorul nañu yërëm jàppale ñu parce que yërmaan dafa am solo parce que gis nga nit ki sa prochain rek moom moo la mën a jàppale donc côté boobu daal wax dëgg yàlla appel boobu lay lancé ñu yor ngir yàlla nañu jàppale ñu xam ne alal bi lu koy lewal lu koy ñoŋal luy tax maanaam du disparaître luy tax boo deewee incha allah fële ne la yàlla fay la moom mooy liñ ciy joxe liñ ciy partagé ñeneen ñi tamit bon nañu yaru xam ne tey boo ko moomul tamit bu waroo cee mere nit xam nga mais tamit ku nekk ki nga war a jàppale boo ko jàppalee peut-être adduna bi mun na gën a mën a yomb day neex ma ne ko ci day neex te kenn du ñaan moromam te ku ci nekk loo bëgg di nga yëkkati sa poos dem ca boutique ba wala dem ca shop ba jënd ji li nga xamante ne yaa ko yellal wala yaa ko bëgg donc alors l'émission tire à sa fin il est presque l'heure mais avant de faire une petite clôture damay fas yéene joxaat kàddu gi rek Moussa nee naa la l'invité du jour tu es seen yaay suñu kii nu mu tuddee suñu invité et honneur la pour ñun de la passer la parole parce que tamit gis nañ ne li nga fiy wax yëpp njëriñ la alors tey jii bu mu la doon wax ni le mot de la fin c'est-à-dire remerciement ak conseil bi nga mën a jox jeunesse bi yooyu lan ak lan nga mën a jox jeunesse bi wala nga ma leen wala wax waaw yaakaar naa ni lu ñu naan charité bien ordonnée commence par soi-même exactement avant tout nit ki balaa maanaam li ngay woote da nga koy nuru parce que ñun suñu bopp la ñuy commencé ay ndaw lañ ñun ñëpp wax dëgg fa ne gis nga ndaw nag am na sama benn tonte bu ñuy wax Modou Sarr am na lu may wax mu ne ndaw géej la te géej nag jafe na lool nga traversé ko te doo tooy mais mu ne Moussa fexeel ba nga tooy li nga mën a wow c'est-à-dire que ni obstacle yi mënu see ñàkk maanaam métit yi mënu fee ñàkk mais fexeel ba yow tey nga am benn temps maanaam nga xañ sa bopp dara maanaam tey mënoo nekk nga ne man je suis jeune je vais vivre ma jeunesse jusqu'à quand surtout loolu parce que que peut-on espérer d'une jeunesse qui n'est pas prêt à aller cueillir les fruits de l'instruction mais loolu mënul nekk gis nga dëkk lu gars yi wax rek jeunesse boo ko xamee xam jigéen ñi peut-être mën nga xam sooru dëkk bi bu fekkee jeunes yi ñoom ils sont prêts à aller voir les compétences à aller travailler peut-être ëllëg dëkk bi mën nga ne kat dëkk bi dëkk bu nar a nar lay nekk bu fekkee jeunes yi dañoo croiser les bras nekk ci facilité nekk topp réseaux sociaux yi xam nga di foo di caaxaan gis nga loolu nañu wax dëgg des fois da ngay gis ku toog di wax mais yàlla xam na ni deful dara dañ naan damay chômer mais amul sax jéemul sax wut travail jéemul def dara toog fi mu toog naan état naam dëkk bi dafa métti dëkk bi ñëpp xam nañ dafa métti te ku jàpp ni dëkk bi dina yomb yaa ngi nax sa bopp maa ko wax nag gis nga dëkk bi day gën di métti di ko tey ñun war na ñëw jukk luñ doon def benn ñu def ko fukk bu fekkee nag da ngaa ñëw judd xam ne say parents amuñu yow bu gars yi defee benn fukk nga war a def donc man sama message jeunes yi laa koy lancé bépp jeune boo xamante ne yaa ngi ci dëkk bi war ngaa mën a jug
temm taxaw xam ni kat tey man maa war a nekk sama soutien de famille man maa war a jàppale sama famille man maa ci war a mën a génnee sama famille exactement gis nga la responsabilité d'une personne responsable est plus grande que celle d'une personne qui ne prend pas ses responsabilités xoolal ma lii gis nga tey booy jël say responsabilités day yokk rek mais bu fekkee da ngaa toog croiser les bras da ngay gën a yaafuus rek nekk ci facilité rek déception ngay nekk yàlla nañ ci yàlla musal nga nekk déception de famille nga nekk ci famille boo xamante ne tey say rakk ñu ngi fa say mag ñu ngi fa say jigéen ñu ngi fa surtout say jigéen nga war leen mën a jàppale nga ñëw di tendance ak ñoom nekk si kër gi di leen xas di leen ŋàññi gis nga loolu noonu bépp ndaw war na koo daw du coup côté boobu noonu wax dëgg fa neex yàlla dama ciy insister bu fekkee remerciement bi nag yaakaar naa ne mënumaa ñëw émission ba pare te du ma remercier sama yaay maman Khady Ndiaye di ñaan yàlla yokk ay fanam wéral ay cëram parce que tey bu ñu yàlla mayee tey ba ñu mën a toog si fii di wax wala ba mun ñu am yenn décisions yi ñuy jël dafay contribuer lu am solo di remercier sama famille parce que man moom sama famille bokk naa ci ñoo xamante ne wax dëgg fa neexee jooyee ma famille parce que am nañ grande sœur yu baax mami Mariama Cissé sama grand frère Lamine Cissé ak sama petit frère Aliou Cissé moom mu ngi Casamance di jàngale foofu di remercier waale nag sama gars yi sama famille samay xarit parce que ñoom ñëpp ñu ngi may envoyé ay message di ma soutenir xam nga remercier suñu waa classe di remercier nag koo xamante ne amuma ko dul moom tey boo gisee ma toog mën a wax sax mën naa ni moom la barkeem laay ñëwee mooy sama sëriñ parce que ñun on est des religieux Sénégal yàlla nattoon nañu sëriñ Moustapha Sy yàlla na yàlla yokk ay fanam moom lépp lu mu bëgg ci njaboot gi yàlla motale ko xam naa mënuñoo terminer te remercier ñu waa Jama TV parce que ñoom ñooy jox opportunité pour ñu mën a wax pour ñu mën a wax ak nit ñi pour ñu mën a wax ak suñu bopp pour ñu mën a wax ak ndaw ñi pour ñu mën a wax ci entrepreneuriat ñaan tamit lépp loo xamante ne bëgg nañ ko ci seen chaîne bi yàlla nañ leen dégg fu ne yàlla buñ gis lu leen di gàllankoor yàlla buñ gis lu leen di gaañ yàlla nañ réussir bu total boo xamante ne dinañ leen dégg fu ne di remercier yow Bokar wax dëgg fa neex yàlla mënoon ngaa ne kat Moussa benn personne bu inutile la du ma koy invité xeeboo ma yaakaar naa ne ñëw nga woo ma jox ma opportunité ma wax donc dama lay remercier di remercier suñu soxna si jàkkaarloog ñun xam nga di remercier tout le monde wax dëgg fa neex yàlla di leen wax ne Sénégal suñu Sénégal la ñun ñoo ko war a mën a defar ñun ndaw ñi surtout kon côté boobu ku nekk na nga jël say responsabilités rek le reste ñu bàyyi ko ci loxo yàlla kon moom fa la lépp di mujj di ñaan mu sutural ñu rek loolu suñu sëriñ wax ku yàlla sutural nga mucc donc yàlla nañu yàlla suturaal amiin jégal waat ci guddal bi non ma ni ko ci guddal bi sax yoon la ndax nit booy wax vraiment gàkk du ñàkk ci donc avant juste de terminer l'émission ni jël dernier appel bi allo oui salaamaaleykum mbokk fan nga ñu woote sa tur ak sa sant waaw man la Petit Joola maa ngi woote Diamaguène macha allah Petit Joola ñu ngi lay nuyu di la ziar ñu lay jaajëfal bu baax mbaa yaa ngi suivre émission bi rek waaw gis nga de ñu ngi si kawam de. macha allah léegi yow da nga bëggoon participer wala da nga bëggoon remercier wala da nga bëggoon nuyu. non dama doon nuyoo rek. ak maa ngi nuyuwaale tamit sama frère quoi. DGS. Moussa Cissé waaw. ñun ma ko bu baax. d'accord incha allah ñu ngi lay fay. ok. merci beaucoup alors le Petit Joola aussi moom tamit depuis Diamaguène donc ñu ngi koy nuyu di ko ni merci beaucoup ci participation bi voilà mais donc je vais juste antenne bi xam naa dañ koy juste tëj ba beneen yoon inchallah donc je vous rappelle que l'émission c'est tous les jours à partir de 11h jusqu'à 13h alors ñu war ci am à chaque fois invité de marque invité bu spécial boo xamante ni dina mën a développer ci thème bu ñuy joxe comme Moussa bu ñu ko amee tey do nga xam ne voilà doon na ki nga xamante ni voilà à travers l'écran jox na téléspectateurs yi nga xamante ni moom lañ doon xaar ci moom wala wax na téléspectateurs yoo xamante ni buñ kenn du duggee fii tey te amoo benn idée ci wàllum business wala ci wàllum entrepreneuriat wala ci wàllum entreprise et cetera donc voilà je vais juste terminer l'émission par remercier le DG donc voilà avec kii bi nga xamante ne grâce à lui lii yëpp occasion mën nañ am occasion bi nga xamante ni présenté wu wax li nga xamante ni mooy les mots de ce pays maanaam voilà di ko remercier encore une fois de plus yàlla bàyyi ko fi donc voilà donc may ko gudd fan ak wér aussi je remercie à Aïssatou aussi une personne très spéciale nit ki nga xamante ne macha allah sourire am rek moom dafa ñëw ci bureau bi sànq rek sourire am bi ndeysaan fii yëpp leer nañ donc je le remercie de passage et en même temps aussi di remercier Moussa sama invité parce que tamit neexul nga invité nit à dernière minute ni ko dama la soxla sama plateau mu bàyyi itam yëpp wala bàyyi li mu jàppoon yëpp ñëw ba si yow donc Moussa franchement parler loolu noonu nit moo mën loolu te nit ki nga xamante ne voilà bëgg na dëkkam jëm fu sori moo mën loolu alors je vais mettre en petite dédicace à mon frère aussi Talla Mbengue Ndiaye depuis voilà Sénégal Japon nit ki nga xamante ne macha allah amul benn problème ci nit et aussi voilà
à toute ma famille, à mes sœurs, à mes frères aussi, à ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi doon suivre, à nos très chers téléspectateurs et téléspectatrices. On vous donne rendez-vous, voilà, demain à partir de 11h, Inch'Allah, une personne très spéciale qui sera là. J'espère que voilà, di ngeen ko préparer, di ngeen wàcc. Alors à la prochaine et portez-vous bien. Yàlla na leen Yàlla may xéewal ak jàmm ak wér-gu ak wërsëg, Inch'Allah. Merci.